أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبعد أيها السيدة والسادة الحاضرون والحاضرات والمستمعون والمستمعات نعيكم كل منكم باسمه ولقبه ونقول لكم مرحبا يا أحبتنا السلام وأتحقكم برحمته السلام وبوأكم منازل طيبات تحية من بواها السلام ألا وحي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan xéwal ak mucc yàlla sax ci moom ak mboolem ay sahabaam ñu delluwaat beneen yoon ci kàttanul yàlla ak ndimbalam suñu jotaayu tafsirul Quran comme ni mu ko baaxee waxtu nekk di nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi ñuy déglu rawatina ñi nga xamante ni ñoo ànd ak ñun ci jàkka ji di jiital di nuyu boobu suñu baay oustaz Aboubacar Ba mu joxal ñu ko mbooleem waa jàkka ji ba tey tamit di nuyu site internet yi nga xamante ni ñi nga ànd ak ñun dañu bàyyi xel site internet bi su mel ni ki Soppe Farokh seen njiital kilifa Seydou Mahamadou Mukhtar Cissé ak mbooleem personnel bi koy jàppale groupe WhatsApp yi su mel ni ki Sonko TV bu Saanul Arifin ahbaabu Cheikh Hadji Abdoulaye Dramé daayiratul muxlisina wal muxlisat amdu dawa karamat Dramé ak mboolem groupe WhatsApp yi nga xamante ni fa tabarakallahu ñu ngi bàyyi xel tafsir bi di nuyu ba tey tamit ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biti dañuy déglu bëgg a dugg ci jàkka ji waaye mënuñoo dugg ci jàkka ji ngir yittey doomu aadama fa tabarakallahu mu mel ni démb ñu ngi taxawoon ci nisfu fanabasna bil arah muy yadoona fiha bi fakihatin kasiratin wa sharaba ñu la waxtaan ci aljana ak xewul aljana yi yàlla nag nee na aljana kenn dafa rek lu ko ragal yàlla wa inna lil muttaqina la husna ma'ab ñu ragal yàlla ñoom ñooy dugal aljana te loolu alxuraan bëri na lu koy wax fa amma man xaafa maqaama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al ma'wa kon aljana ku fay dugg rek mooy ku ragal yàlla ku ragalul yàlla ku nekk doo dugg aljana waaw su ko defee ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo ragal yàlla fa tabarakallahu ñoom la yàlla dugal aljana joo xamante ni buñ fa xasee ba dugg fa tabarakallahu aljana ay sax waay la amul génn waay waaw yàlla defal na leen fa ay sawne te sawne yooyu waxoon na ko suratul Muhammad dañu wax naan masalul jannati allati wa'ida al muttaqun fiha anhaarun min ma'in xayru asinin wa anhaarun min labanin lam yataxayyar ta'muhu wa anhaarun min xamrin lazatin lisharibin wa anhaarun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli samarat wa maxfiratun min rabbihim su ko defee kon xewal aljana yi mu ngi noonu yàlla nee na dinaa leen jox ay sewnde yoo xamante ni ñeenti façon sewnde lay nekk wa tabarakallahu mu nekk xewlu aljana yi am na ci boo xamante ni ndox lay nekk waaye bokk na ndox mi ñuy naan moo dàq ndox mi am ci boo xamante ni yàlla nee na sàngara lay nekk am ci boo xamante ni lem lay nekk am boo xamante ni soow lay nekk foo déggee alquran ne jannaat adn rek xamal na ñeenti sewnde yooyu moom lay junju mu fataatan lahum abwaab yàlla neen mu ubbi leen bunt yi yëpp amul frontière amul fii la sama kër yem amul fii la sama frontière réew yem boo fa xasee ba dugg daal xanaa foo bëgg a dem waaye foo bëgg a dem fu nekk rek fa tabarakallahu dañ fay dem loo bëgg a lekk tamit loolu ngay lekk waaw te aljana amul sonn waaw aljana amul bëccëg aljana amul ngoon aljana amul guddi waaw aljana amul noor aljana amul taw da nga ko aljana amul naqar aljana amul soxla waaw bëgg-bëgg moo fa nekk soxla mooy loo xam ni da ngay soxla mun ngaa am ni nga ko bëggee mën nga ko bañ a amee noonu
bëgg-bëgg nag mooy li nga bëgg rek loolu ngay am kon aljana am soxla bëgg-bëgg la bëgg la am loo ne lii laa bëgg rek borom subhanahu wa taala daal di lay defal loolu su ko defee nag mu ne dinaa leen jox ba tey tamit ci aljana mboolem xeeti fruit yi fruit yi bu ñu bëgg rek yàlla nee na suñ ne lii laa bëgg rek fruit yi boobu daal di ñëw fii yadoona fiha bi faakihatin kasira wa sharab ak ay xeetu naanuwaay mooy masrobaat yi nga xamante dañ leen naan muy xeetu boisson yi nga gis su ko defee yàlla nee na ya nekk foofu moo gën a bëri tuuti rek lañ leen andil ci àdduna ngeen di ko mos mun a yemu ci ba tey tamit waxeen doom nekk na fa ñoom xaasiraatu tarfi jonguma yee ay gàtt yee aji gàtt ci bët atrabun ñëy ay jànq mu ne aljana da ngeen fa am ay jongoma ay jigéen ñoo xamante ni nee na seen bët dafa gàtt maanaam jigéen ñoo xamante ni duñ la xool di la xoolaat boo leen xoolee dañ am kersa bay sëgg jigéen ñoo xamante ni ku dul seen jëkkër yi amul ci ñoom soxla seen jëkkër yi rek wa tabarakallahu ñoom la ñuy xool duñ bokk jigéen ñi aljana yi nga xamante ni fu leen neex ñu sànni ko seen bët yi doo wax ak ñoom ñu lay ragajo doo wax ak ñoom ñu lay piisu doo wax ak ñoom ñu lay tàcc doo wax ak ñoom ñu naan la xamoo sa bopp ñoom daal xasiratu tarf ñi leen yàlla tënk muy seen jëkkër yi rek ci la ñuy yem moo tax góor mooy gën a neex la jigéen foofu jigéen moom ndem jëkkëram dugg na aljana yàlla dogal moom tamit mu dugg aljana dañ koy delloowaat jëkkëram moom benn jëkkër la am ci aljana su ko defee li ci des mu nekk ay xéwal loolu mooy nekk xéwale bi bu dee góor la moom mën naa am ay soxna yu bare wax nañ ne aljana góor gu fa gën a néew soxna mooy góor goo xamante ne am na juróom-ñeent téeméeri soxna kooku mooy kii fa gën a néew soxna kon ñu bëri lañ ñoom xaw ma nan la ñu war a toll su ko defee nag moo tax ñaareel bu ñuy jullee julli néew bu fekkee ne jigéen la fuqaaw yi dañuy wax ne bul wax ne wa abdilhu wala wa abdilha zawjan xayran min zawjiha bul wax loolu yàlla na nga ko jox jëkkër yoo xamante ni moom la moo gën jëkkër ji nga xamante ne moo gën jëkkër ji mu bàyyi ci àdduna bu fekkee ne góor la mën nga wax ne wa abdilu zawjan xayran min zawjihi yow yàlla ñu ngi lay ñaan yàlla na nga ko jox ci aljana ay jabar yoo xamante ni ñoo gën jabar yi bàyyi ci àdduna fii soxla yi bàyyi ci àdduna mais bu dee jigéen la sañoo ko ñaanal loolu ndem julli la woon am jëkkër yàlla dogal mu sëy ba gaañu ci néegi sëyam wala borom këram jitoon ko mu gaañuwaat war a fekk borom këram boo koy ñaanal bul ko ñaanal la ko yàlla nga am beneen jëkkër da nga koy wax na ko sañoo ko wax na ko wa abdillah xayran min wa abdillah zawjan xayran min zawjiha sañoo ko wax bu dee góor la mën nga ko wax na ko wa abdulu zawjan xayran min zawjihi kon jigéen ñi moom benn jëkkër lañ fi am bu dee góor ñi la danañ fi am ay soxna yu bare soxna yooyu nag fa tabarakallah am na ci ñoo xamante ay wóoru ay na lañ duñ bokk nit àdduna yi nga xam ñoom nga daan gis jigéen àdduna yi wax nañ ne wóoru ay na yi ki ci gën a ñaaw suñu ndoxam bañam moo dàq jigéen ñu gën a rafet ci àdduna suñu ndoxam bañam moo dàq jigéen ñu rafet jigéen ñu gën a rafet ci àdduna kon xóoru ay na yooyu ñoom la yàlla jox waa aljana bu ko defee ñu nekk seen soxna ñoom lañ wax naan ñoom nag xaasalaatu tarfi nekkoon jigéen ñoo xamante ni fu la neex sànni seen bët bi nekkuñ ay jigéen ñoo xamante ni lu leen neex wax nekkuñ ay jigéen ñoo xamante ni fu leen neex dugg nekkul jigéen ñoo xamante ni fu leen neex taxawalu nekkuñ jigéen ñoo xamante ni góor day wax ñu leen tontu ñoom daal xaasalaatu tarfi yàlla da leen bind damm seen pet yi seen jëkkër yi ku dul seen jëkkër yi amul ci ñoom soxla atraf ay jànq la ñuy nekk ay xale 18 ans wala 22 ans wala 25 ans amul màgget aljana kenn du fa nekk di màgget bu dee góor nga waxamaana ngay nekk rek nekk ci waxamaana rek amul màgget bu dee jigéen la jànq ngay nekk amul jeeg amul neex bu dee góor la amul paa amul booy moom kay gënaa rek waaye amul paa amul booy kon moom yàlla daf na fa xewal yooyu yëpp su ko defee nag buñ duggee aljana ba yàlla jox leen xewal yooyu yëpp yàlla na leen xaasa xewal yi ma leen di jox ngeen di ko xewaloo maa mooy li nga xamante ni toa doona dëloo nañ leen ko lii moom lañ leen a wax ci àdduna naan bu ngeen jaamu yàlla dañ leen ko jox mu ngi nii li yow li saab ñeel bisab bisaab bi muy bis bi nga xamante ni ñooy bisab regle bi su ko defee nag yàlla na leen inna haza naka xewal yi la risku naa mooy suñuy xewal maa loo dédu ko ñeel min na fa àdduna ci jeex
mun a xéewal yi ñu leen di xéewalal nii mooy suñuy xéewal ñun yàlla te xéewal yi du jeex mukk xéewal yi du jeex su ko defee nag bokkut ak àdduna loo bari le léeg-léeg nga tëj maa nga tamit fekk mu bidd léeg-léeg soxna si mën naa ñëw dana saako ceeb ba jeex na bina diw ba jeex na nijaay dépasse bi laa soxla foofu loolu amul fa foofu moom amul saako ceeb bu jeex amul nijaay joxel dépense amul nijaay facture bi ñëw na mukk moom da ngay consommer rek te yow sa poche du jigéen lépp borom bi subhanahu wa taala mën na ko jox te li ngay consommer yow mën na koo jeexal ba du sa li ngay consommer yow mën na koo jeexal maa lahu min nafa inaata naka loolu daal la risque naa mooy suñu wërsëg maaloo deetu ko neexal min nafaadin ci li nga xamante ni moom mooy jeex mu ne loolu du jeex moo tax aaya bi ñi nga xamante ni ñooy borom xam-xamul asraar dañ koy jëfandikoo lu bari buñ bëggee tawal àdduna wax nañ ne saa yoo xamante ni bind nga ko 1111 boo xisaabee aaya bi loolu lay jox boo ko bindee 1111 loolu lay lii mu aaya bi di jox su ko defee nga jëfandikoo ko juróom-ñaari fan sa wërsëg yàlla mën na la ko ubbil bu fekkee ne sa wërsëg dafa xat bu fekkee ne mënoo ko bind nga daal di koy zikar parce que xewul aljana yi la maaloo min nafaadin inaa sa naka li la risqunaa suñu wërsëg la maaloo déet ko ñeel min nafaadin ci yeex haza mbir mii ñu leen di wax nii da nga ko moom mooy aljana wa inna li taaqiina naka ñeen ñi nga xamante ni ñooy woy beew yi la sarama abin gën saa bon ci tàkkuwaay mooy lan jahannama safara jahannama yaslawnaha danañ ko dugg fa bi sa bon na almihaadu la seen tëdduwaay mu ne la li ñuy tëdd safara ñoom bon nañ def waa aljana de ñoom waxoon nañu mu takki ne fii alal araay ñu nga sukkandiku seen lali wurus yi ak seen lali or yi waaye ñoom lali safara ci dañ leen di tëral da nga ko su ko defee nag yàlla nee na ñi fay dugg mooy ñi beew yi ñi nga xamante ne dañoo lankoon bañ ne duñ topp yàlla yàlla nee na ñoom ñuy dugg safara te bii sax bon na almihaadu tëdduwaay ba xaasa mugal mii fale soo ko na ngeen ko mas xamimun mu nekk mugal moo xamante ne da nga ko mugal mu tàngal xamim mooy ndox mu tàng léeg-léeg ñu nekk biir safara yëf yi métti dem ba kanam ñu soxla ndox ne yàlla dañoo bëgg a ndox yàlla may ñu ndox ñu naan su ko defee ñu leen acca indi leen xamim malaaka yi daal di indi xamim mu nekk ndox moo xamante ni dafay tàng jër boo ko tiimee sa deru kanam bi commencé di fooye ko doo ko naanee mu rocc sa làmmañ yi ñoral ko baxal ko da nga ko ba ñor xomm ba mel ni loo xamante nañ ko dugal si biir ndox mu tàng di dagg say buutit bu ko defee di waddal say bëñ te dañ ko tiim bëgg koo naan te duñ ko mën a ñàkkaa naan moom la ñuy naan parce que gisuñ beneen ndox wuñ mën a war a mën a naan te seen mar dimension bi nekk na foo xamante ni ñoom luñ gis rek moom mooy naan donte nga xamante ni mënuñ koy ñàkkaa naan dañ koy naan yàlla incha allah fale soo ko na ngeen ko mos xamee mu ndox mu tàng jër waxasaaqu ak dëtt mooy ndox moo xam dafay xesaw bu mel ne dëtt mun a xamee noonu lay mel waxasaaqu ak dëtt waa xaru am na ñeneen ñun sàkkali ci mbindam aswaaju ay xeet xaasaali faw yun mbooloo la muxtay mun yoo xamante ni dañuy dugg safara maa ko ànd nañu ngeen mun a ñi war a dugg safara nag buñ duggee safara ba yàlla di leen mbugal métti yi danañ toog ba si kanam rek am yeneen xeet yoo xamante ni yàlla indiwaat na leen su ko defee ñoom itam ñu war a dugg safara ànd ak ñi nga xamante ni ñoo war a dugg safara bu ñëwee ñan fekk biir safara ñu ngi leen di wax naan laa marhaban bihim yéen day kenn du leen wax dégg nga ko bienvenue mukk laa marhaban bihim bienvenue kenn du leen ko wax moom yéen kenn dugg leen rek waaye bienvenue wala ñu naan la bismillah bii rek xam nga li ñu xam mooy boo amee gan bu fëggee ba gën ci léegi ne ko bismillah loolu la ñu xam mu ne waaye foofu nag moom bienvenue kenn du leen ko wax ngeen ñëwee laa marhaban déet tatakal bi si ñoom kenn du leen wax la dégg nga ko marhaban comme ni nga xamante noonu la koy malaaka yi di waxee ñi dugg aljana naan leen udxuluha bi salaamin amin dugg leen ko am jàmm ñoom de kenn du leen wax loolu kenn du leen wax marhaban su ko defee nag innoom naka ñoom daal saalu jaaroo nañ annaar saalu naari way jaaroo safara lañ mu ne ñoom danañ dugg safara ñoom tamit daal jaaroo safara xaaloo ñu daal di wax bal li fi nekk ante yéen daal la marhaban déet tatagal bikum ci yéen ñañ fekk aljana ñañ fekk safara ñu ngi leen di wax naan la marhaban bihim malaaka yi leen war a dugal safara tam ñu ngi leen wax naan la marhaban bikum mu métti lool gan ngoo xamante ni kum jege nga daal di koy jiibatu
ngan googu yaakaar naa du neex xaw ma fooy dugg waaye yow xam nga ne fa nga jëm moom du neex gan ngoo xamante ni boo ñëwee fekk bu dëgg bi ñu ne la bu ko fa gàtt waaw buñ la tëjlee war laa wax ne la bismillah ne la si mbuuxum yow yaa ñu sonal yaa ñu lakkal su ko defee ña ngay fekk ñu ngi la yaa ñu sonal yaa ñu lakkal te lépp luñ nekk ci naqar ak mbugal yaa ñu ko yóbbee malaaka yi tamit ñu ngi naan la laa marhaban bikum fii neexul de duggal laa marhaban bikum kenn dina wax marhaban bikum antum yéen daal xadamtumu jiital ngeen yéeféer yéen a doon bokkaale yàlla ci kaw suuf nekk ay yéeféer da nga ko lanaa yaa ñun fa bi sa bon na alxalaam sax waay bi su ko defee nag malaaka yi ne na kenn dugg leen ngeen sax safara xaalis dina fi ngeen sax fa ba faw xaalu di daal di wax rabbana wa suñu borom man xadama képp koo xamante ni jiital na lanaa ñeel ñu xaasaal yi fasiri doole ko ensemble mbugal diifaan buñ ful ñi nga xamante ni ñoo njëkk a dugg yoon nga xamante ni ñoom dañoo toppee woon ay nit ñoo xamante ni teguñ leen ci yoon di leen mooy loo yàlla di leen toppaloo sa bànneexu bakkan buñ duggee nag ba nga xamante ni seen kilifa yi ñëw nañu ate war leen fekk ñu ngi wax yàlla naan yow yàlla ñii nga xamante ni ñoo tax nit ñu dugg safara mbugal mu ñuy mbugal nii ñoom seen mbugal dina gën a métti ful ko yow fulal leen mbugal parce que ñii buñ duggee safara ñoom ñoo tax ñu dugg safara fa si du ensaban jeex fulal leen mbugal mi ba nga xamante ni buñ mosee benn ñoom danañ mos ñaar buñ mosee ñaar ñoom danañ mos ñeent buñ toll ñun mukk ci mbugal parce que ñoom ñoo tax ñu dugg safara fi naari safara waxaalo ni daan wax maala naa de duñu laan maala naa am lan moo ñu laan naa duñ gis rijaalan góor ku naa nekkoon nañ naawa doom di leen xaddoo minal asraari ñu bokk ci ñi nga xam ñooy wëyeesi bu ko defee waa Màkka nag buñ duggee safara yéeféeri Màkka yi nga xamante ni doo faw muslimin yi ku mel ni ki Ammaar ibnu Yaasir Bilaal ibnu Rabah Suhaybu Arumi Salmaanul Faris ñooñ nga xamante ni dañoo ñàkkoon dañoo ko waa Màkka di leen sonal jamono bu nekk ñu ngi leen duma di leen wax naan leen yéen ngeen a wax ne yéenay dugg aljana ñun dugg aljana yéeféeri Màkka yi suñ duggee aljana yi ñu ngi naan waa ñun gisuñ Bilaal yi Ammaar gisuñ ko Suhaybu gisuñ ko Salmaanul Faris gisuñ ko te ñun ñoo doon wax naan ñoom ñu ngi bokk ci ñi nga xam ñoo ñu yées ñi te ñun fi mu toll yàlla bool nañu ci ñu yées ñi dugg nañ safara te mënuñoo fexe ba gis Ammaar gisuñ Bilaal gisuñ Suhaybu gisuñ Salmaanul Faris ñoon malaaka yi ne leen mukk ñooñu du ngeen leen gis ñooñu ngi aljana ñooñu ay nit aljana ngeen ay nit aljana te yéen ay nit safara ngeen kon mënu leen gis ataxas naa moom jàpp nañ leen sox yeen ci reetaan malaaka yi ñoo taxaw di leen reetaan am saqat wala dafa jengaanu suñu absaaru bëri malaaka yi ne leen su ko defee malaaka yi ne leen sama gars yi kanaa seen bëri dafa naqadi ñoom itamit seen biir ñi nga wax naan xëy na ñoom Ammaar ak Bilaal Suhaybu Salmaan ñu ngi fi waaye dañ leen gisul maanaam ñu nekkee beneen côté boo xamante ni ñun gisuñ leen mu ngi mel ne nga àndam mii rek dem ci mbooloo mu bëri rek wala nga dem ci mbooloo mu bëri yaakaare fa nit ba nga yeggee gisoo ko na xëy na mu ngi ci jotaay bi waaye dama ko gisul mbooloo maa bëri buñ duggee safara ñoom ñu ngi wax loolu diw ak diw rek gisuñu leen xëy na ñu ngi fi waaye dañ leen gisut xëy na li mbooloo mu bëri moom moo tax am saar wala dafa jengaan na ci ñoom am saar bëri xëy na ñun ñoo leen mën a gis waaye ñu ngi fi inna zalika naka loolu la xaqul mooy dëgg taqaasuma heure naare mooy xuloo ko waa safara mu ne lii ma wax ni mooy dëgg waa safara noonu la ñu xuloo ñoo beneen seen biir ñi fa njëkk ñu ngi naan ñu mujj ñi gaaw leen ngeen dugg lépp loo xamante ni da nga ko dal nañu fii safara ci mbugal yéen ñu ko yóbbee yéen kenn di leen wax mahaban malaake ñu ngi leen wax naan la mahaban bikum yéen kenn di leen wax laa da nga dugg leen kenn di leen wax ñu ngi leen yaatal benn kenn di leen ko wax su ko defee tamit ñoom mi neen ñu ngi xuloo seen biir naan lii yëpp yaa ma ko yóbbee kenn ku si nekk di wax sa morom naan ko bu taxawoon ak yow konoon du ma fi ñëw lii yëpp yaa ma ko yóbbee inna zalika naka loolu da nga ko laax mooy dëgg taqaasumu alnaar mooy xuloo ko waa safara taqaasum arab dafay faral di wax ne ci naxwu grammaire baat bu fekkee ne dafa ñëw nekk fi'l boo xamante ni fi'l maadi la mooy dafay tegtale jëf joo xamante ni passé na soo si bëggee tegtale ñaar nit ñuy jëflante su boobaa tafaala nga koy tëgg baat bi xasama moo fi nekkoon soo bëggee wax nag xuloo nañ ñoomi neen seen biir doo mën a wax nag xasama waaye da ngay indi was nu tafaala na tafaala muy taqaasama kon taqaasama ñu ngi xuloo ñoomi seen taqaasuma ëllu naar loolu ngay wax da nga naan tafaala mu nekk taqaasama bu ko defee mën a taqaasuma ëllu naar mooy xuloo ko sabara xul waxal innama ana xamal na man daal munsurun mais waarakat laa waxal na man daal waarakat dong laa
wa min ilahin amul benn yàlla illa ilahun lurul yàlla alwahidi kay kenn alqahar yàlla mi nga xam mooy notaakoon waxal na yàlla daal kenn la amul benn yàlla bu ñuy jaamu kurul moom yàlla moom mooy qahar rabbu samawat moo bind asamaan wala ak suuf wa ma baynahuma ak lu nekk diggante asamaan ak suuf al asiisu yàlla mooy buur bay aju not alxafaaru yàlla mooy buur bi nga xamante ni mooy jéggale képp koo xamante ni tooñ nga ko tabaalu ko dana la jéggal kon yàlla moo bind asamaan yàlla moo bind suuf lu nekk ci asamaan ak suuf yàlla moo ko bind yàlla moom nag mooy aziz waaw patron pire nee na mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaw noble pire mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala alxafaar yàlla mi nga xamante mooy jégal kon bàkkaar su ko defee xul waxal huwa moom daal nabaun xibaar la azimun bu màgg waxal na yowmal qiyaam boobu nga xamante ni moom ngeen di weddi yéen yéefari Màkka yi waxal ne xibaar la boo xamante ni xibaar bu màgg la antum yéen nag anu wëlis ko moo doona woy du mooy ngeen ko suñu leen wax naa ne yowmal qiyaam ngeen du mooy lànk bañ ne yowmal qiyaam amul am na de xul wa nabaun azim waxtaan bu yéeme la waxtaan bu màgg la yéen nag yéen a ngi du mooy lànk ne yowmal qiyaam amul maakaana nekkul lii di ma ñeel mi nanal mi ci xam-xam bil malay ala ci malawul ala aw ma xam-xam ci malawul ala maanaam xaw ma kenn lay yowmal qiyaam di am ba ma la ne wax ne yowmal qiyaam dana ñëw ci bis sàngam wala waxtu sàngam li ma mën a xam daal mooy yowmal qiyaam dana ñëw waaye dana ñëw ci bis sàngam wala waxtu sàngam loolu moom xaw ma ko yàlla si moo nag jamono bi nga xamante ni ñu ngi xuloo waaw su ko defee nag kon waa Màkka ngi noonu ñoom ne nañ yowmal qiyaam amut Muhammad day naxe rek waaye day dëkk moo amul fenn yàlla ne leen am na nabaun azim antum anhu muridun suñ koy wax nag ngeen di jëlale waaw du ngeen bëgg a déglu di dem seen yoon waaye am na de waaw yowmal qiyaam am te mu ngi ñëw te yonent bi ngeen koy laaj moom xamul ci dara moom xamul ci dara su ko defee nag in yuuhaa déet lu dul ñuy wax yu ilay jëm si man mun a man na wax yu rek lañ may def waaw ilaa anama lu dul man ilaa anama lu dul naka lay mbir tay mbir ana man daal nasirun waarekat laa mu buy leeral rek man waarekat laa buy leeral rek waaye yëf yi moom yàlla ko yore te yàlla dana ko indi is qaala fàttalikul rabbu ko sa borom is xaala ba mu waxee rabbu ko sa borom leen malaaka yi ñeen malaaka yi inni naka man xaaliqun aji bind la basharan mindeef min tiin ci ban fay saa sawaytoo bu ma ko yemalee fa nafaxtu ma wal fii ci moom mi roo yi sama roo fa xoo na ngeen daanu mooy na ngeen rob loo ñeel ko saajidee di woy sujjóotal fa sa yéen daal di sujjóot malaaka yi kulum ñëpp an moo na mboolem seen malaaka yëpp daal di sujjóotal Adama ilaa iblis lu iblis istakbara sàkku naa réeréelu wa kaana nekk na moom iblis minal kaafiriina di bokk ci ñi nga xam ak ñooy réeréelu yàlla na ko xaal yaa iblis yow iblis maa manaak ana lan moo la tere an tasjuda ba doo sujjóotal li ma xalaqtu ñeel li ma bind bi yadee sama loxo astakbarta da ngay sàkku réeréelu am kunta wala da ngaa nekk minal aalina di bokk ci wëy kawe yi xaala iblis tontu yàlla na ko ana man daal xayrun maa gën minu ci Adama li tax xalaatani bi ni nga ma min naarin si safara wa xalaatoo nga bind ko moom Adama min tiinin ci ban mu ngi jàngale yàlla ba mu bëggee bind doomu Adama yi da nga ko jaare ko ci Adama dajale malaaka yépp ne leen dinaa bind benn mbindeef moo xamante ni nit lañ koy wax dinaa ko tuddee Adama ba mu ko bindee ba wal ci moom roo wax malaaka yi ne leen sujjóotal leen ko malaaka yépp daal di sujjóotal Adama iblis beddee ko lànk bañ ne moom du sujjóot yàlla na ko lan moo tax yow iblis nga lànk bañ ne doo sujjóotal Adama iblis wax yàlla na ko man maa gën Adama yàlla na ko ci lan moo tax nga ne ko yaa ko gën waaw mu ne ko man danga maa bind ci safara moom nga bind ko ci ban te safara leer la ban lënam la leer kañ moo gën lënam kon man maa ko gën iblis dafa qiyaas waaw ci nas boo xamante ne nas bu leer la jum boo xamante ni jum gu dëgg la parce que moom nee na Adama yàlla ci turaab da ko bind suuf te suuf lëndëm la moom yàlla bind ko ci safara nekk leer moo tax kon ba moom du sujjóotal Adama parce que leer moo gën lëndëm te moom ci leer lañ ko bind Adama ci lëndëm lañ ko bind moom loolu la xiyaas su ko defee nag mu nekk xiyaas boo xamante dafa daanu parce que léeg-léeg yàlla jëlee ci loo xamante ni gënut daf ko mu gën ci loo xamante ni moom moo gën
maanaam léeg-léeg yàlla jëlee foo xamante ni kenn mos sa yaakaar ne lu baax dana fa génnee mu baaxalee fa loo xamante ni fañ doom seen doom baax lam baaxal te jëlee ko ci lu bon nam mel ci baax sax fañ doom seen doom baax loolu mbaax gu mel noonu amul fa yàlla dafay defee lu mel noonu. su ko defee nag Iblis wax na Adama na ko man du ma la sujjóotal wax na yàlla na ko man du ma sujjóotal Adama li tax ma ne dama sujjóotal Adama ci ban lañ ko bind man ci safara lañu bind te safara leer la waaye boo xoolee njuumte gi moom dafa xamul ne safara lu muy yàq suuf du ko yàq boo xoolee tey fi ñu toll nii gàncax yi nga xamante ni moom la ñuy lekk muy pepp yooyu yëpp balaa ñu koy jël di ko lekk fu mu jaar mooy si suuf da ngay xooli ba mu set nga daal di waxtu ba mu xóot suul mu daal di sax bu saxee da nga ko dem ba meññi benn nga ko joxoon mu fulal la ko xoolal benn gubu dugub dongo yow ba ngay ji ñett pepp rek nga sottoon ci suuf wala juróomi pepp gubbi dugub bi ñëw lim doon ci pepp sa mënoo ko compter mënoo ko lott nga ci compter pepp yi nga xamante ñoo nekk ci gubbi dugub bi yàlla fulal la ko te loolu yaa ngi ko amee ci suuf boo jëloon pepp moom tey fi mu toll nii nga daal di koy sànni safara su du taxawal si saa si mu sayal ko lakk ko mu yàq dootul am benn njëriñ kon Iblis dafa daanu bu métti bu ñu xoolee suuf nga xamante ni si lañ bind Adama muy ban suuf borom xam-xam yi nee nañ moom moo gën safara li tax borom xam-xam ne suuf moom moo gën safara suuf ci la yàlla bind Adama te Adama ci anbiyaaw yi ci la bokk bind ci mboolem anbiyaaw yi awliyaaw yi ci suuf ci la leen yàlla bind jullit ñi suuf ci la leen yàlla bind ci kaw suuf lañuy dundee suuf ci la yàlla def jàkka yi te jàkka yi ñooy néeg yàlla yi ci kaw suuf kaaba ga nga xamante ni mooy néeg bu gën a màgg ci néeg yi ci kaw suuf la ko yàlla bind doo fekk ci kaw suuf mukk dégg nga ko néeg boo xamante ni néeg buy nit ñi dugg la loolu mu nekk néeg boo xamante ni néeg bu baax la waaye boo jëlee fi mu toll nii lu mel ne que safara amul benn safara boo xamante ni da ngay fekk ñu fay tabax safara kenn du ci tabax safara amul néeg safara amul mbindeef yoo xam ne ñoom ñu fay dund comme suuf nu amee ay mbindeef yoo xam ne ñoom ñu fay dund safara amul ay garab yu fay dund safara amul ay mala yu fay dund mooy jamaadaat yi xayawaan yi dégg nga ko safara amul ndox moo xamante ni moom la fa yàlla def am ay mbindeefam yu mu jël daf leen ci biir ndox ñu fay dundee comme nu yàlla jëlee suuf xottu ci ndox jël ay mbindeefam yu bari dugal ko ci biir ndox mi ñuy dund ci biir ndox mi te ndox mi mu ngi tegee ci kaw suuf si loolu yëpp safara amut te tey fi mu toll nii safara boo xoolee yàlla da ko bind ngir muy yàq moom yàlla da ko bind ngir muy yàq waaye bind ko pour muy defar lépp loo xamante ni fi mu toll nii lu baax la boo ko jëlee sànni ko safara te fa xippi nga gis safara si yàq ko si saasi du taxawal sax bu dee suuf la moom yàlla da ko bind pour muy yéwénal luy yéwénal nag ak luy yàq wax dëgg yàlla kon luy yéwénal kon moo gën luy yàq ñu ne suuf lenn rek doyoon na ko ndam mu ne maa gën safara muy yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam li nga xamante ni ci aadama la bàyyi ko te aadama ñu ko bind suuf loolu rek doyoon na ndam suuf mu wax safara na ko man maa la gën waaye Iblis xiyaas na wax ne safara leer la suuf lënam la taman ci leeral ñu bind aadama ñu bind ko safara te safara dégg nga ko aadama ñu bind ko ci suuf te suuf lënam la kon man maa ko gën kon Iblis dafa juum foofu waaye ku nekk xam na ne suuf moom moo gën li nga xam ne moom mooy safara tool yeeg da nga ko garab yeeg xayawaanaat yeeg jamaadaat yeeg nit ñeeg lépp ci suuf la ko yàlla wàccee ba ci alxuraan sax ci kaw suuf ci la ko yàlla wàccee te boo xoolee tey fi mu toll nii boo jëlee suuf da nga ko baat bi boo ko xisaabee nga jël baatu naar nga xisaaba ko da ngay gis ne suuf moo ëpp doole sax safara nag boo jëlee suuf xisaab ko ardu daf lay jox 291 moom lay jox bu fekkee da ngaa jël naar nga daal di koy saab daf lay jox 251 291 kenn moo ëpp 251 kon loolu tegtale na suuf moo ëpp doole ndox suuf moo ëpp doole safara su ko defee su suuf moom nga xamante ni
si la yàlla bindee garab yi man di jëriñ nit ñi ci la nit ñi di amee yoon wu ñuy demee da nga ko jamaadaat yi xayawaanaat yi yépp ci kaw suuf la ñuy dund te loolu yépp gisuñ na safara mën na ko am kon kay wax dëgg yàlla suuf moom moo gën safara kon iblis yàlla digal na ko moom xiyaas lànk bañ ne moom du gëm yàlla parce que moom moo gën ki nga xamante ni moom mooy aadama su ko defee yàlla wax na ne barkeel naa suuf wax na ne wa baraka fiha aqwataha muy suufu saam yàlla wax na loolu waxaan ne ilal ard lati barakna fiha suuf si nga xamante ni man maa ko barkeel waaye dégguñ ilal naar lati barakna fiha safara si nga xam ne man maa ko barkeel loolu dégguñ ko nem yàlla nag dem na bay wax naan man maa barkeel suuf safara dégguñ fii yàlla di wax ne man maa ko barkeel kon loolu dalil la buy wane ne ba tey tamit ne suuf moom moo gën li nga xamante ni moom mooy safara su ko defee safara moom yàlla bind na ko donte nga xamante ni am na njëriñ nag waaye njëriñam bëriwut suuf li muy jëriñ moo gën a bëri safara li muy jëriñ dëgg la buñ bëggee lekk safara mu ñu toggal li ñuy lekk ba mu yéwén ñu mën koo lekk waaye liñ koy togg pexeem doomu aadama moo tax mu mel ni mu bëgg mu mel mu mën koo lekk su ko tegoon ci safara sa rek dem dox salaam bàyyi ko fa bu ñëwee day fekk safara si daal di koy yàq da koy dugal ci biir safara si toog di ko serve su fekkee ne aajo wala yokk ndox mu yokk ndox su fekkee ne aajo wala xambu mu xambu su fekkee ne aajo wala xembi mu xembi su fekkee ne aajo wala yokk kaas mu yokk kaas bi su fekkee ne aajo wala wàññi gas bi mu wàññi gas bi léeg-léeg mu fay ko léeg-léeg mu teggi daal di baaraam tuuti tegaat da nga ko léeg-léeg mu dem jëli fee ay légumes yoo xamante ni bokkut ak safara si ñëw dugal si nga xamante ne légumes yi dafay tax safara si doole bi mu waroon mën a am ba lakk li nga xamante moom lay togg dootu ko mën a am kon safara suuf moom moo ko gën parce que lii suuf di defar safara moom defar ko safara dafay yàq gën saa bëri kon borom xam-xam ne suuf moom moo gën safara moom dafa xoolee ci leer gi rek moo tax mu ne man maa ko gën parce que man ci leer gi ma bind te aadama yaa ko bind suuf la nan la waaye suuf moom moo gën safara li yàlla bind ci njëriñ daf ko ci kaw suuf da bind ko ci njëriñ daf ko ci safara moom lépp loo xamante ne yàlla dugal na ko ci moom xebe xippi moom da ngay gis ne dafay yàqu si saa si boo jëlee pepp sànni ko si biir safara xebe xippi mu daal di koy lakk yére ngay sol boo ko jëlee sànni ko si biir safara xebe xippi safara sa daal di koy lakk say bagage bu safara ñëwee daal di koy lakk te yooyu yëpp bu dee suuf la yaa ngi ko ci teg jamono bu nekk mu koy defar doo la ci yàq dara kon suuf moom moo ëpp njëriñ li nga xamante moom mooy safara te suuf moom nañ cee dox te safara kenn mënu cee dox safara moom ku ci dugg da nga tal leneen lu bokk da dox kon suuf moom moo gën safara su ko defee nag yàlla histoire bi muy nettali si diggante Adama ak Iblis bëri na lu muy répété wu ci alquran wax na ko ne ko da nga ko yaa Iblis maa manaaka an tasjuda limaa xalaqtu bi yadiya comme ni ñu ko jàngee saar wi am na fu mu ko waxee na ko maa manaaka an takuuna maa saajidiin loolu moo tax sujjóotoo ànd ak ñi nga xam ne sujjóotkat am na feneen fu mu ko waxee na ko maa manaaka an tasjuda da nga ko is amatu ko lan moo tax mu ne diggéen ne la sujjóotal nga lànk na bañ na la sujjóot ñu ne Iblis ba ko yàlla waxee ne ko sujjóotal Adama mu lànk ne du sujjóotal Adama ñetti xeetu bàkkaar toggoo na ko yoo xamante ni ci lànk gi mu lànk ne du sujjóotal Adama ci la ko bañee ñetti xeetu bàkkaar yi bi ci njëkk yàlla moo ko wax na ko an tasjuda maa saajidin sujjóotal nga ànd ak mbooloo mi daal di sujjóot mu def lu ñuy tuddee xaarijul jamaa mooy génn mbooloo mi bedde ko taxaw fële ñëpp sujjóot mu lànk bañ ne moom du sujjóot kon loolu xaarijul jamaa la lànk na bañ ne du sujjóot génn na li nga xamante ni moom mooy mbooloo mi yàlla waxaat ko ne ko lan moo tax nga doo sujjóotal Adama mu ne Adama ci ban nga ko bindee man nga bind ma ci leer te leer moo gën li nga xam moom mooy lëndëm kan moo ko wax loolu ba tey mooy yàlla wax na ko sujjóotal na Adama digal ko mu lànk ba tey tamit lànk bañ na du def ndigalu yàlla kon boo xoolee toggoon na fa ñetti bàkkaar ci benn ndigal boo xamante ni digal nañ ko mu daal di bañ su ko defee nag Iblis a nga noonu ba loolu amee nag yàlla digal na ko sujjóotal na Adama Iblis daal di bañ lànk bañ na du sujjóotal Adama yàlla ne ko acca xaala yàlla daal di koy wax ne ko faxru génnal mina ci malaaka yi génn ci diwaan kii malaayka génn ci
fay naka yow daal rajimun kuñ jam nga waaw yow rajim nga rajim bi maanaam matrud waaw kuñ dàq nga kuñ sëral yërmande yàlla nga way na alaka naka war na la laanati sama garabu ilaa yawmi diin jëm ba keroog bisub diine yàlla na ko dinaa la rëbb nag ba yawmal xiyaam waaw bis ni ko tey dinaa la rëbb ba yawmal xiyaam duma la rey dinaa la bàyyi si àdduna bi ngay dund waaw fekk balaa yi àdduna bi tukkee waaye da nga nekk koo xamante ni rajim ngay nekk kuñ génnee nga dàq ko ci li nga xamante ni moom mooy yërmande yàlla sëriñ ko way naa lekk naka war na la laanati sama rëbb ilaa yawmi diin jëm ba keroog bisab diine xaal daal di wax ak yow sama borom faan si ni mu ñag ma ilaa yawmi yub'asuuna jëm ba keroog bis bi ñuy dekkilee jàmmi mu wax yàlla ne ko yawmu diin dafa jege yawmu diin bu ñu ko waxee mooy bu ñu yónnee yàlla Muhammad rek saa yoo xamante ni diine ñëw na moo tax alquran al-yawma akmaltu lakum diinakum mu ne ko diggante bi dafa gàtt Seydina Muhammad léegi mu ñëw bu fekkee ne mu ñëw gi ba Seydina Muhammad ñëw kese la loolu dafa gàtt waaye mayoon ba yawma yub'asuuna ba keroog bis bi ngay dekk jàmm nga xamante ni xeetu Muhammad damay dugg seen biir di leen yàqal ko di leen ko di leen gàllankoor ci lépp loo xamante ni lu baax la di leen da nga ko kër ci lépp loo xamante ni lu bon la kon yow yàlla bul ma yóbbu yow ma diin waaye yóbbu ma yow ma maasum xaal yàlla na ko fay nekk naka yow minal munsarina yaa ngi bokk ci ñu yàqal ñoom la ñuy muñal yàlla na ko wax d'accord dinaa la may ba yow ma maasum ilaa yawmi waqtin jëm ba keroog waxtu moo la buñ xam bisa waxtu ba moo la buñ xam saa yoo xamante ni yow mi mention ñëw na su ko defee yow sa mission dina jeex Iblis nag xaal mu tontu yàlla ne ko fa bi izzatika yow yàlla maa ngi lay gëñal ci sa doole maa ngi lay gëñal sa kattan waaw maa ngi lay gëñal sa pexe dinaa leen sonal de la ko yéen moom dinaa leen beewloo ak meen bool bi seen doomu aadama yi comme que aadama moo tax ñu génne ma si li nga xam ne mooy diwaanul malaayka dàq ma nekk rajim dinaa sonal ay doom dinaa sonal ay sëtam waaw la ko yéen dinaa leen beewloo ak meen bool bi seen du ma leen bàyyi ñoom ñëpp dinaa leen beewloo dinaa leen mooyloo façon mooy yàlla ku nekk ilaa ibadaka lu dul sa jaam mais si ñoom al moom sa ñi daway sell lu dul sa jaam yi nga xamante ni ñooy jaamu sell yi ñi nga xamante ni ñoom dañ la jël dénk la seen bopp ñoon jëmon ma su ñoom dara waaw waaye ñi nga xamante ni dañoo topp seen bànneexu bakkan Iblis na leen dinaa leen beewloo façon mooy yàlla goo xalaat rek su ko defee dinaa leen ko moyloo am na fu mu waxee na da nga ko summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samaa'ilihim fala tajidu aktharahum shakirin wax yàlla ne ko dinaa leen ñëwee ndeyjoor mooy looleen ci yàlla dinaa leen ñëwee càmmooñ mooy looleen ci yàlla danaa leen ñëwee kaw mooy loo leen ci yàlla danaa leen ñëwee suuf mooy loo leen ci yàlla du ma leen may dara fu ñu nekk rek danaa leen fekk daal di leen mooy yàlla waaw illaa ibadaka minhum muxlisin loolu ñi nga xamante ni ñoom dañoo jël seen bopp rek daal di la koy jox dénk la seen bopp ñooñu manuma si yow dara waaw moo tax dañuy nettali ne imaamu Shafii radiyallahu anhu ba mu jàng ci imaamu Malik ba war a ñibbi Malik da ko mu ñëw mu ne ko Shafii mu ne ko naam mu ne ko sëndëk am na xaj mu ne ko waaw sëndëk am na xaj kenn mu ne ko soo demee bu la xaj bi dàqee nooy def mu ne ko xanaa ma daw mu ne ko daw boo dawee xaj la gën a gaaw de nan la jàpp di waaw mu ne ko ah kon de awma ci pexe mu ne ko bu la xaj dàqee da ngay daw nga làq ci borom xaj bi su ko defee borom xaj bi moom téye xajam nga mën a mucc waaw Shafii na ko waaw wax nga dëgg mu ne ko est-ce que dëgg ma la wax Shafii na ko da nga may laaj ndax seytaane bu la sondalee nan ngay def ba mucc ci moom Shafii ko amoon dégg-dégg la da nga may laaj seytaane bu la sondalee nan ngay def ba mucc ci moom waaw da nga maa bëgg wax ne ma soo bëggee mucc seytaane làqul ci yàlla moom seytaane su ko defee dañ la téyel seytaane waaw waaye boo namee bëri seytaane moo la ëpp doole mooy xaj bi moo la dàq daw moo tax ñoom ñu amoon dégg-dégg lañ kon boo bëggee mucc seytaane làqatul yàlla moom seytaane mu téyel seytaane waaye su fekkee ne da ngaa bëgg a bëri ak moom seytaane moo la man moo la ëpp pexe moo la ëpp doole moo la ëpp fan moo la ëpp xalaat moo la ëpp moyen moo la ëpp lépp da ngay làqatu ci yàlla mi nga xamante ni moom seytaane moo bind seytaane ëpp ko doole ëpp ko lépp su ko defee nga làqu ci moom bokk ci muxlasina ibaadaka minhum muxlasina mu ne moo tax mu ne ko ilaa ibaadaka lu dul say jaam minhum am na su ñoom muxlasina ñu sell lu dul say jaam mu ne ko sa jaam yi am na ci ñoo xamante ni ñu sell lañ am na ci ñoo xamante ni ñu baax lañ ñooñu noonu nga xamante ni ñooy sa jaam yu sell yi ñooñu de mën ma su ñoom dara yàlla na ko waaw ñooñu de mën su ñoom dara sama jaam yi nga xam ne dañoo jël seen lépp dénk ma ko waaw soxlawuñ seen dara lépp rek dañ ko jël loo wax rek
ñu ne wa alallahi falyatawakkalul mu'minun loo wax ñu ne hasbunallahu wa ni'mal wakil yàlla doy nañu ñooñ de mën a su ñoom dara te loolu yaakaar naa gis nañ ko ci place yu bare waaw xaswatul Badar jullit ñi ba ñuy génn 313 la ñoon ñett téeméer fukk ak ñett yéeféeri génn nekk junne nit fekk boobu seytaane ngemm na leen waaw wax leen ne leen gis ngeen mbooloo mu tudd mii yéen leen gañ ñoom nekk nduru ñett téeméer fukk ak ñett waaw yéen nekk ngeen ay nit ñoo xamante ni nit ñu bari ngeen kon génn leen maa nga ànd ak yéen da nga ko ma yéenay gën a yéenay gañ a xare bi ba nga xamante loolu am na ba yàlla dogal nag fi ñu toll xasoo baa ngi waaj a commencé xare baa ngi waaj a commencé yàlla yoon jibril ñëw ànd da nga ko ak ñaari junney malaka israfil ñëw ànd ak junney malaka mikaayil ñëw ànd ak junney malaka asrail ñëw ànd ak junney malaka muy juróomi junney malaka iblis moom mu ngi gis malaka yi waa Quraysh ñoom mënuñoo gis malaka yi su leen waxee nag léegi man maa ngi dem inni ara maa laa tarawun maa ngi gis loo xamante su ngeen ko gisoon kon da ngeen ñàlli si la moom tegee ay cumbukaayam daal daw bàyyi leen fa gis na ko xaswatul Badar ñëw ñu daal di doon ñett téeméeri ñu fukk ak ñett yi yàlla dogal ñu not leen noonu lañ ko gisee ba tey tamit si diggante Moussa ak Firawna Moussa ba mu ñëwee ba ci géej gi Firawna topp ko ak mbooloo moo xamante ni ndiiraan mi booy xool doo xam sa bët fu mu yem gaa yaa ngi tiit naan inna haawula ñu ngay bàkkoo naan inna haawula la sirsumatun qaliilun mbooloo mu tuuti lañ ñii kañ bu ñu yeggee si ñoom dooñu sa galandiku dañ leen ni da nga ko paquet benn ñoon ñu jeex rek ñu doon doxal suñ soxla ñii kañ jaru sax ñu di yegg ñi njëkkaay yegg si ñoom rek mën nañ leen paquet waaw yàlla yónnaat Jibril ñëw wax Moussa na ko jëlal sa yat mi nga daal di koy dóor ci ndox mi Moussa jël yat mi daal di koy dóor si ndox mi da nga ko jàll ak fukki giram ñaar ba gaa yi ñëwee acca seytaane bokk na ci ñoom moom it gis na ne Jibril ñëw ne wax na Moussa la muy wax la mu koy wax mu daal di wàññeeku bàyyi gaa yi dugg ci géej gi daal di lab kon ibaadaka minhum muxlasiina bu ñu ko waxee mooy ñi nga xam ne dañoo jël seen bopp daal di koy jébal yàlla ñoom daal loo wax rek da nga ko ñu ne yàlla doy nañu saaba yi waxoon nañ ko ci Badar ba ñëwee ne lan yéen xanaa la ngeen xaru ñett téeméeri nit nan lañu xeex ak junne nit te ngeen a wàññeeku bu ngeen bëggee jàmm mukk allazina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamoo lakum faxsawu na ngeen leen ragal fa zaadahum imaana luñ ci teg wa qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil ñun kat yàlla doy nañu hasbunallahu wa ni'mal wakiil fanqalabu bi ni'matin min allahi wa fadlin yàlla nee na lam yamsasuhum te amul lenn loo xamante ni lu ñaaw la lu leen laal kon fa tabarakallahu seytaane ngi noonu waaw yàlla ne ko ilaa ibadaka minhum muxlasina lu dul sa jaam yi nga xamante ni sa jaam yi ay da nga ko ñoom ay jaam lañ yoo xamante ni da nga ko dañoo sell ñooy demoon si ñoom dara xaalu daal di wax yàlla tontu ko ne ko dëgg la kañ falaq lii dëgg wala ko tey dëgg ak xoolu laay wax loolu mooy lan mooy la am laana dana fees jahannama safara min ka ci yow umen maaka ak ñi nga xamante ni am nañu yow da nga ko minum umen maaka ak ngeen a topp minum si ñoom añ meen a boole seen mu ne ko waaw loolu dëgg la laa bu yenoom añ meen da nga leen beewal ñoom ñëpp te loolu waxoon naa ne la am laana jahannama minal jinnati wa naas añ meena safara dana fees si nit ak jinne ñii feesal safara nag mooy ñi la topp ñi la topp ñoom ñooy feesal safara si nit ak jinne waaye am na sama jaam yi nga xamante ni jaam yu sell la jaam yu baax lañ ñooñu moom duñ feesal safara xul waxal yow yonent bi ma asalukum laajuma leen xaale ci alquran min ajrin ci fay laajuma leen ci alquran fay dama ne ñëw leen ngeen jàng alquran xam ko jëfandikoo ko texe àdduna ak àllaaxira waaye laajuma leen ci benn fay wa ma ana den man minal mutakallifina ma bokk ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wakkil alquran bokkuma ci ñi nga xamante ñoom la ñuy wakkil alquran ku ko jàng ñu fay la déedéet man bokkuma si ñooñ yéen daal li ma leen sant mooy jàng leen alquran rek su ngeen jàngee alquran yàlla moom moo leen fayal boppam waaye laajuma leen ci dara nekkuma jàngalekat boo xamante ni weer dafay dee ma naat ca fay leen ma déedéet li ma leen laaj li ma bëgg si yéen daal mooy ngeen topp alquran rek inu wa deen moom alquran ila sukurun loolu mu nekk waarekat li na alamina ñeel mbindeefi mu ne alquran daal nekk lu dul waarekat boo xamante ni mbindeefi lay waar muy nit ak jinne wala taalamuna dana xam naba'u dëggat xibaaram ba rahiinin gannaaw waxtu muy yowal xiyaam mu ne bisa ngi ñëw muy yowal xiyaam da ngeen xam ne alquran lépp lu mu leen waxoon ci ay xibaar yoo xamante ni xibaaru faatu la da ngeen xam ne dëgg la suratu zumar Makka la wàcc ba mu des benn laaya muy qul yaa ibaadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamia
aaya boobu kese moo ci wàcc Madina Zumar nag juróom-ñaar fukki laaya la ak juróom muy 75 laaya da nga ko bismillahi rahmaani rahim tanzilul kitaabi wàcce waaye téere bi minallahi mu ngi bay ko ci yàlla al aziz yàlla mi nga xamante ni mooy ki tedd si nguuram al hakimu yàlla mi nga xamante ni mooy ki xereñ mu ne alquran mii yàlla ko wàccee yàlla mi nga xamante ni aziz la hakim la waaw ku nekkut aziz mënoo kere lu mel ni alquran ku nekkut hakim ba tey de ni alquran du wàccee mënoo ko xoolaat de hakim rek moom loolu inna naka ñun yàlla anzalna wàccee nañ ilayka jëm ci yow alkitaaba téere muy alquran bi laa ci dëgg alquran mii maa ko wàccee ci yow Muhammad bi xaq nag dama ko wàccee ci dëgg fa'budillah na nga jaamu yàlla muxlisan da nga sellal loo ñeel ma diina jën na nga jaamu yàlla te sellal jaamu gi bul bokkale dara ak yàlla ala dama ne li laa ñeel na yàlla ak diinu alxaalis bi aji sell yàlla mooy ki nga xamante ni diinañ sell ñeel na ko wala si la gaa yi nga xamante ni taxasa jàpp nañ min dooni wala si yàlla awliyaa ay méngoo ko maa na'buduhum da jaamu lewu leen ilaa li yuqarribuna lurut na leen jegeloo ilaa jëm si yàlla sulfa ak jege dana laa naka yàlla yokku danaa ta bay doon seen diggante mu ne ñi nga xamante ni ñooy jaamu xërëm yi muy waa Makka ñoom ñi nga wax naa suñu xërëm ñuy jaamu yi suñu xërëm yi ñu jël leen di leen jaamu xam nga lan la si ñun daf ñuy jegal yàlla waaw xërëm yi mooy dox suñu diggante yàlla mooy tax ñu mën a jege yàlla ba nga xamante ni lépp lu ñu wax yàlla dana ko def kon ñoom xam nañ ne yàlla am na waaye dañoo lànk ne duñ ko wéetal waaw dañoo lànk ne duñ ko wéetal ñu ne xërëm yi moo dox seen diggante yàlla bu ko defee ñu nga xamante ni dana leen jege yàlla maa la nga xamante ni ndax bu doon danañ ko jaamu ilaa li xaribuna lu mu jegeñu ilaa si yàlla suuf baa ngi jàmm ñoom la nañ xërëm yi moo leen jegal yàlla da nga ko fii maa sa la nga xam ne mu nekk nañ fii si moom yàq téléphone di ko wutee si li nga xam ne ñu ngi koy wutee yàlla na leen ina laa naka yàlla laa yee du gindi man koo xamante ni woo moom kaasibul fenkat la yàlla du gindi fenkat te li ngeen di wax ni yëpp ay fen la dara ci nekkul dëgg xërëm yi ngeen di wax naan moom moo leen jegal yàlla xërëm du leen jegal yàlla waaw kafaarun yéeféer yàlla du gindi yéeféer yàlla du gindi fenkat te yàlla du gindi yéeféer law araadallaahu bu neexoon yàlla an yattaxisa ba mu jàpp wala dan doom la sabaa ko noon dana tànn bi maa sa nga xamante ni yaxluqu dana ko bind maa saa lu ko soob su neexoon yàlla ko noon mën naa jàpp doom si lu mu bind sa la ko soob mu fasiroon yi ne nañ yàlla bu doon jàpp doom ci malaaka yi lay jàpp wala xuuraay na yi si lay jàpp loolu la mu fasiroon yi wax mais su neexoon yàlla ko noon dana jàpp doom ci malaaka yi wala mu jàpp doom ci xuuraay na yi subhanahu sell ñeel na yàlla woo moom yàlla alwaayidu allah mooy yàlla alwaayidu kay kenn mu ne sell ñeel na yàlla ci doom yàlla amul doom kenn la alqahaar mooy buur bi nga xamante ni mooy raakoon xalaqa bind na samaawaati juróom-ñaari asamaan wal arda ak juróom-ñaari suuf bi laa ko ci dëgg yàlla nee na maa bind juróom-ñaari asamaan bind juróom-ñaari suuf lépp ma bind ko ci dëgg yu kawiru dana dugal allay la guddi xalam naari ci bëccëg waaw wayu kawiru dana dugal annaara bëccëg alal layli ci guddi yàlla nee na maa jël guddi du ko dugal ci bëccëg jëlaat guddi bëccëg di ko dugal ci guddi wa saxal mu tàggat asam sa jant bi wal xawar ak weer maay ki tàggat jant bi ak weer ku loolu képp si ñoom ñaar yee jiital dana daw laa jële jëm ci diir mu sawar bi tëdd ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am nga waxtu yoo xamante moom ngay daw bu waxtu yi jeexee bu ko defee nga daal di arrêté alaa dama ne foofu moom yàlla al aziz mooy buur bu tedd bi alxafaaru mooy buur bi nga xamante ni mooy baalaakoon bàkkaar mooy buur bu tedd bi mooy buur baala bàkkaar xalaqahum bind na leen min nafsin si bakkan waaye mbay benn yàlla moom mooy yàlla mi nga xam moo leen bind ci benn bakkan ngeen bàyyi ko ci adama yi ñëpp waaw kon gënante amut su ma jaaral topp mu daf mi ne ci bakkan boobu sax jaar jabaram muy xawa ba mu bindee adama daal di rocc si faari càmmoñ ñi adama daal di bind xawa daf ko mu nekk soxnaam ñu ne aadama dafa tëdd nelaw ba mu yeewoo rek daal di gis xawaa ci peggam mu yëkkati loxoom bëgg koo laal yàlla na ko déet amugoo droit laal ko di waaw amugoo droit laal ko daganagul la aadama ne yàlla nan lay def ba mu dagan ma waaw mu ne ko julli ci Muhammad waaw wax ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim yow loolu mooy sa can waaw mu ne ko kan mooy kooku mu ne ko kenn la sa sëdi moom laay mujjaay yónni lépp lu ma bind nag moo tax ma bind ko ba ci yow sax donte nga xamante ni sa sët la waaye yow moom moo tax ma bind la waaw aadama na ko waaw d'accord daal di wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim acca sëy bu fasu na waaw ñu daal di koy may xawa kon yonent bi kenn moom su ko defee nag yàlla nee na xawaa ngi noonu waan sa la ma wàccee la comme ñeen leen minal anaami ci ay xéwal
yàlla ne la maa leen wàcce ay jur kër mi ne anaam ci ay jur kër ma wàcce leen ci kaw suuf ay jur kër yoo xamante ni yéen koy jëfandikoo am ngeen gërëm am ngeen nag am ngeen xar am ngeen bëy da nga ko lépp am ngeen gàtt lépp ma defal leen ko te loolu jàngoon nañ ko samaaniyata aswaajin da nga ko juróom-ñetti xeet jàngoon nañ ko si gannaaw samaaniyata aswaajin mina da'ni isnayni wa mina al-baqari isnayni wa mina al-ibili isnayni wa mina al-ma'si isnayni qul azakarin harama am al-unsayni am istawat alayhi arhamul unsayni yàlla na juróom-ñetti xeet lañ su ko defee bëy ñaar laa ci bind mu am góor ak jigéen ñaara ngoo kon xar ñaar laa ci bind mu am góor ak jigéen ñeent ngoo waaw nag ñaar laa ci bind góor ak jigéen la juróom benn ngoo gëlëm ñaar laa ci bind muy góor ak jigéen muy juróom-ñett kon samaaniyata aswaaj yàlla nee na ma dafa leen si jur kër yi nga xamante ni moom ngeen jëfandikoo juróom-ñetti xeet dafa bindal naa leen gëlëm ma def ci góor ak jigéen bindal leen nag def ci góor ak jigéen bindal leen gàtt muy xar ak bëy def ci góor ak jigéen da nga ko su ko defee yooyu yëpp boo ko bolantee samaaniyata aswaaj juróom-ñetti xeet la yaxluqukum dinaa leen bind fii butoon ummaatikum seen biir nday xalqan ak bind min ba'di xalqin gannaaw bind mu ne maa ngi leen di bindee seen biiri yaay yi da nga ko mbindeef ci kaw mbindeef maanaam nut fa moo ñàkk xalaqa ñëw muduqa ñëw su ko defee nufiqa fi suur door a ñëw yàlla neen ni laa leen bindee kon xalaqakum da nga ko bind yaxluqukum dañ leen bind fii butoon ummaatikum seen biir nday kooku nut fa la xalqan bind xalaqangoog min ba'di xalqin gannaaw bind da nga ko muduqa mu ngi noonu su ko defee nag moo tax mu ne yaxluqukum fii butooni ummaatikum xalqan min ba'di xalqin bu ne yaxluqukum fii butooni ummaatikum nut fa mu ngi noonu mooy ba ngay nekk toqatal man yi da nga ko mu ne xalqan xalaqangoog mu ne min ba'di xalqin muduqangoog muy suuf fii sulumaati salaatin ci lëndëm ak ñett yi mu ne man ne bi lëndëm la da nga ko toog suuxu yàpp bi lëndëm la ba tey tamit li nga xamante ni moom mooy gambu deret bi mu ne lëndëm la yooyu yëpp ay lëndëm lañ fii sulumaati ci ñett lëndëm fii sulumaati ci lëndëm yi salaat sa yee ñett saalikum seen kóog allahu mooy yàlla rabu ko mooy seen borom yàlla nee na kii def loolu mooy seen borom de loolu ñeel na ko mulku nguur laa ilaa amul benn buur illaa wa ku dul moom amul benn buur ku dul moom faanaa tusrafuuna naka ngeen koy fentlee naka ngeen koy soppatee ci jaamu keneen ku dul moom naka ngeen mën a jaamoo kon keneen ku dul moom te yàlla bind leen dafa leen xewal yi yëpp in takfuroo bu ngeen weddee fenn laa naka yàlla xam ngeen ajoomal la an ku mulis leen su fekkee ne weddi ngeen ne yéen bañ ngeen ne du ngeen jaamu yàlla yàlla ne mu seen ñàkk jaamu ngeen mooy ñàkk jaamu jëriñu ma dara bu yokk dégg nga ko man ta wàññi ci man dara man doolu naa wëlis leen li ma yore soxlaa lu ma leen dara doomu aadama mooy am surga di ko liggéey doo mu koy jëriñ waaye yàlla ay jaamam liggéey gi ñu koy liggéeyal seen bopp la ñuy liggéeyal waaye liggéey luñu yàlla su ko defee julli ngay julleeg woor yi ngay woor ak saraxe yi ngay saraxe yooyu yëpp yaa ngi yaakaar ne yàlla nga koy defal déedéet dafa loo ko yàlla de sa bopp nga koy defal parce que mooy tax bu ëllëgee nga mën a dugg àjjana kon kenn dafa loo ko yàlla sa bopp nga koy defal taal jëna yàlla ko moom su ko defee kon dafa loo ko yàlla sa bopp nga koy defal moo tax yàlla na fenn laa xan yu ankum wala yarda du gërëm li ibaadi ñeel jaami al kufra weddi yàlla nee na gërëm bu ma samay jaam ak ñi may weddi bu ma sañoon ñëpp topp ma bu ma sañoon ñëpp topp ma te loolu yaakaar naa neex na dëgg borom kër ku nekk bu amul lu la gënal li nga bëgg sa waa kër mel ko ñu mel ko li nga bëgg sa waa kër mel ko ñu mel ko doon da nga xamal léeg-léeg dana am koo xam dafay jàdd moom doo mën ci moom dara dafa lay jaaxal ni mel neexu la soo amoon li nga bëgg mu mel ni nga xam noonu nga bëgg a mel noonu nga bëgg mel ko waaye mel noo xamante ne bëggoo nga mel ko du la neex te doo ci mën dara yàlla lu lay wax jaam yi mooy leen walaa yarda du gërëm li ibaadi ñeel jaam al kufru weddi wayn taskuru bu ngeen sante su fekkee ne sant ngeen yàlla yardahu dana gërëm lakum ñeel leen bu ngeen sante yàlla ci xewal yi nga xamante ni moom la leen defal nii yëpp yàlla neen dinaa leen gërëm lakum ñeel leen wala tasiru du donn waasiratun benn dafkatu bàkkaar wisra uxra bàkkaar morom ka amul kenn koo xamante da nga def bàkkaar da nga ko di doon sa bàkkaar morom nit daf bàkkaar nga jël ko ci moom doon ko ci moom yàlla neen loolu amul képp koo xamante am nga bàkkaar xamoon na bàkkaar bi nga def yow la ñu yàlla ku def bàkkaar tamit mënoo koo def fekk Quraysh lay waxal Quraysh ñoom ñoo daa wax naan yonent bii day leen ko saaga
waaw ku ñuy waxoon ban ibnu Rabiata bis jot mu dajale xale yëpp ak jigéen ñi mu ne leen lu la neex wax leen ko Muhammad képp ku ko ci wax loo xam ne na am nga bàkkaar bi man maa koy yéen sax ngeen nekk ko ci lu neex waay rek wax ko ku ko ci wax da loo xamante ni da nga maam naq dina ko ba tax ñu ne am nga bàkkaar bi man la man maa koy yàlla wàcc na ko wala tasiru waasiratun wizra uxraa seen bàkkaar ñoom la concerné yow tamit sa bàkkaar yow la concerné kon wala tasiru du donn waasiratun benn daf katu bàkkaar wizra uxraa bàkkaar morom ka daf bàkkaar ba pare ñu jël ko jox ko keneen wala keneen daf bàkkaar ba pare ñu jël ko jox la ko yàlla ne loolu amul de ku def bàkkaar rek xamoon na bàkkaar bi nga def yow sa bàkkaar bopp la yow yaay ki nga xamante ni yow yaa koy féetewoo waaye kenn du la ci doon su may laa rab gun topp jëm na sa borom marjan ko mooy seen delluwaay yàlla ne na yéen ñëpp bi seen ñëw man maay seen marjan bi da ngeen dellu si man foofu nag bi comme dinaa leen solo bi maa sa nga xamante ni kuntum nekkoon ngeen tàmmaloon di ko jëf li nga xamante ni moom ngeen am jëf si lu bon su ko defee lépp dinaa leen ko wax inoo naka moom yàlla xaalimun aji xam na bi saati suduri li nga xamante ni mu nekk si biir dani yàlla nee na li nekk seen biir dani ba ngeen di ko murmuree lànk bañ na ngeen ko wax ci pexe ak caay-caay lépp xam naa ko bu dee lu baax la ba tey lu baax loolu man xam naa ko wari sa masa bu laalee al insaanu doomu aadama durul loor daa woote na raboo borom mu ni yan da nga ko jaaji mbébét waaw wala mu ni ban jaaji tuub ilay jëm ci yàlla nee na doomu aadama ku ñàkk ngor saa yoo xamante ni da nga maam loor dal na ko mooy nekk na ci ay tolof tiit na mu ngi sukk di ñaan naan yàlla dimbale ma waaw su may saa xawala topp buñ ko joxee neex ma tam xewal minu bàyyi ko ci yàlla nasiya fàtt na la woon démb waaw nasiya fàtt na maa la nga xamante ni kaan nekkoon na yaddoo di woote yàlla min nga xam ne moom loolu ñaan ilay jëm si moom min qablu njëkk xewal du ñëw fàtt na ko du ci yem di wajaala dana defal lillaa ñeel yàlla àndaata nawle su ko defee dana defal yàlla nawle aay bi mu nga wàcc ci benn saabi boo xamante ni dafa gëmoon ba dem maskilam daal di murtad dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam naka dama ñàkk waaw ñaanal ma yàlla ma am yonent bi ne ko tey ngaa dem muñ nga toog mu ne ko ñaanal ma yàlla ma am damaa ñàkk te sama ñàkk gi métti na lool yonent bi ne ko foogoo sa ñàkk gi moo gën ci yow tey ngaa dem toog rek te jàmm yàlla te muñ mu del si waat ne ko ñaanal ma yàlla ma am yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy ñaanal yàlla ba nga ko ñaanalee yàlla mu daal di am nag waaw yëpp yi ubbeeku waaw fa tabaarakallaahu am na xaalis gàtt moom lu ñu ci yore jéggi na doyoon bu xëyee fi mu toll dafay nekk ci gàtt yi ba nga xamante ni waxtu julli yi sax mënatul leen julli ci mbooloo waaw mooy di koy sàmm rek ba nga xamante waxtu julli sax mënatul leen julli ci mbooloo léeg-léeg àjjuma jot yonent bi ñëw dugg ci jàkka ji xutba saaba yi ku nekk ñëw nuyoo bu laajtee ana diw ñu ne kaa moom dem mu ci gàttam bi dem parce que nag fi mu toll nii mënatu na ñëw nag faf sangu waaw mënatu na ñëw si jàkka ji julli mënatu na ñëw si jàkka ji julli àjjuma gàtt yi dox nañ si diggante ma borom subhanahu wa taala mu jigi nag fa tabarakallahu xamatu dara ci yonent bi alayhi salatu wasalaam dafay toogatoo rek dégg ñu ne yonent bi alquran wàcc na si moom nee na nangam ak nangam te bu koy laaj bu ko ñu mee laaj yonent bi dafay dem laqatu seet kenn saawee ne ko waaw sang bi lu mu waxati lan la alquran di waxati mu jigéen ñu daal di koy dàq génne ko Madina waaw ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba Seydina Omar ñëwee fa tabarakallahu wax ko ne ko léegi fi mu toll nii comme que yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam dara dàqoon dëkk bi génne la dëkk bi te yow yaa ngi bëgg a dugaat ci dëkk bi dëkk boo xamante ni Seydina Omar moom moo la fi génne woon xamar da dafa bàyyi xamar da lay dàq fekk boobu lu ko waraloon Seydina Muhammad dafa dem da nga ko génne ko dëkk bi moom ko génne dëkk bi Babacar ñëw si xilaafu Seydina Abubakar saaba yi ñu bëri dem parce que nangootuñuy génne asaka lànk bañ na duñu génne asaka Seydina Abubakar daal di wax ne ku génnewul asaka dana xeex ak yow waaw ku génnewul asaka dana xeex ak yow Seydina Omar da nga ko na ko Babacar bul def loolu boo ko defee da ngay tooñ mu ne ko mukk yàlla fu mu waxee waaqimu salaat waatu zakat la ci teg fu mu waxee ne julli leen joxe leen asaka la ci teg kon nag kuy julli da nga jox asaka mënoo ko dina takk xare daal dal sa kaw Omar daal d'accord ci saa si waa ji nga xam ne moo ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu salaam naka ñaanal ma yàlla ma am si jamono yonent bi alayhi salaatu salaam daan na génne asaka ba fi yonent bi alayhi salaatu salaam jógee ko rek mu ne sama gàtt yi daal dëgg-dëgg asaka ji ma si génne loolu pertement la ci man
waaw nangoo tudd génne asaka Babacar ñëw laajte asaka mu lànk bañ ne du génne asaka waaw Babacar na ko daan nga jox asaka yonent bi wane gannaaw nga lànk bañ ne du jox asaka bu fekkee da ngaa yaakaar ne la fi nekkoon ci jamono yonent dafa jógee ko yaa ngi nax sa bopp asaka moom na nga koy joxe wala nga génn ci li nga xam ne mooy dëkk bi Babacar daal di koy génne li nga xam ne mooy dëkk bi moom ak ay gàttam mujj gi dem parce que mu ne ñii daal seen diine ji dafa soxor diine joo xamante ni la may jàmm bis bu nekk yow da nga dem ci jàkka ji juróom yoon bàyyi say soxla fi mu toll damay sàmm ba ci digg àll bi waxtu julli jot ma dagg ko dem julli ji loolu coono la balaa mooy ñëw fekk sàcc sama gàtt yi loolu coono la diine joo xamante ni soo amee alal danaan la jëlal alal ji nga joxe fa force loolu te alal ji man maa ko liggéey kenn joxul ma ko man maa ko liggéey fàtte naa la ñaan ngi ko ñaanaloon dégg nga ko su ko defee mu ne alal joo xam man maa ko liggéey kenn joxul ma ko man maa ko liggéey sama bopp ñu ne ma da nga koy jox asaka diine ji daal dafa soxor diine joo xamante ni boo rayee ni sax ñu dañ lay rey amul benn yërmande mooy état léegi li ñuy wax rek soo waxee ñu ne da nga ko àq ak yelleef doomu aadama yow nit ñu nan nañ koy timee sa morom nit tiim nit daal di koy rey léegi nag bu ko defee ñu ne nañ ko rey ñu ne àq ak yelleef doomu aadama kii rey moom du doomu aadama ak yelleef doomu aadama kii rey moom du doomu aadama ba tax ñu naan ak yelleef doomu aadama bu ñu saam ak yelleef doomu aadama kenn nem dafa rey doomu aadama moom nañ ko rey rek su ko defee ñu ne yàlla dafa soxor li ñuy wax naan wa katabna alayhim fiihaa anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal usna bil usni was sinna bis sinni wal juruuha qisaasun atte yooyu daal yàlla di atte ci lislaam loolu dafa soxor doomu aadama kenn waru ko toroxal doomu aadama tiim moroom doomu aadama toroxal ko da nga ko ñu ne kenn waru ko toroxal ba mu xamee na moom bëggul ko toroxal li tax muy toroxal doomu aadama yàlla nee na soo rayee nit nañ la ray soo damee bañ a jàmbur nañ damm sa bët dañ bëñ soo bëqee bërëb jàmbur yàq ko nañ yàq sa bëñ soo yàqee nopp jàmbur nañ yàq sa nopp ku sàcc nañ dagg sa loxo ku njaalo su fekkee da ngaa sangewoo nañ la jam ba nga dee wet su fekkee ne sangewoo ñu dóoral téeméer yar ñoom ñu ñëw daal di jël dustuur yàlla tegee ko ne le benn seen constitution teg ne yëpp l'islam di wax yëpp atay coxor la nit dafa fort nit kenn war a ko toroxal léegi nañ ko négocier képp koo xamante ni ray nga nit nañ ko jéem a condamné tëj ko sax moo te ne ñu koy ray waaye parce que doomu aadama kenn waru koo tiim di ko rey yàlla mu bind doomu aadama gën laa am yërmande ci doomu aadama gën laa am doomu aadama bind lu am teg ne nii lay attee samay jàmm yow nga lànk bañ a doo ko def yemoo ci ba pare kere say luwaa di ko teg suñu waxee nga ne dama am yërmande yow yaa am yërmande kon léegi yàlla moom amul yërmande moo tax dana métti su ko defee nag loolu moo dal saa bi bañ na nag du génn asaka ba gannaaw ga mujj murtaan nag ne moom léegi sax gëmatul yàlla léegi yéeféer la nga xamoon dafay moom boppam ñoom seen mbir yomb na amul dem église bët bu set juróom yoon amul dara boo demee balaa ngay demaat yàlla xam amul joxe asaka amul dara su ko defee yow yaay moom sa bopp mu ne man léegi nekkatuma jullit yéeféer laa nga xam damay moom sama bopp yàlla ne gis nga ko de doomu aadama ngi noonu way sa masabulaa de insaan doomu aadama durul ñàkk daa wan a raboo borom na ko ñaan borom mu nii ba daal di toroxlu ilay jëm si yàlla su muy saa xawaloo toog buñ ko joxee nii ma doon xewal buñ ko joxee xewal mu ni mu bàyyi ko si yàlla nasee mu daal di fàtt maakaana la nekkoon na yadoo di ñaan da nga ko ilay jëm si moom min xam ne nekk loolu lam doon ñaan yàlla ci xewal yàlla joxe ko ba ko yàlla joxe xewal mu daal di koy fàtt su ko defee wajaala muy defal li laay ñeel yàlla àndaatam nawle di bokkaale yàlla lii di la ngir na sànk an sabili wër si yoonu yàlla te loolu suñu jëflante yi sax dañ koy si gis léeg-léeg nga gis si nit ñoo xamante ni buñ amee soxla ci yow buñ ñëwee kàddu gu nekk mën nañ la ko wax rien que rek ngir bëgg nga dimbali leen seen soxla faju waaye seen soxla bu xasee ba faju xamatuñ la xamatoo leen dem nañ fàtt nañ la boo leen déggee rek wala nga gis leen rek xamal la ñu nekk si ay jafe-jafe dafay am ci nit ñu ñàkk ngor ñoo xamante ne moom retour dara aller rek seen soxla rek lañ xam boo leen fajalee seen soxla daal moom fa tabarakallaahu acca dem nañ seen yoon amatuñ ci yow soxla waaye bu ñu amee ci yow soxla bu ñëwee wax ju neex ju nekk dañ la ko wax lu nekk dañ la ko wax ngir bëgg rek nga fajal leen soxla seen soxla boo leen fajalee seen soxla bu ko defee ñu daal di lay fàtt yàlla jaamam yi tamit noonu la rek am na ki ñoo xamante ni bu ñàkkee lu nekk mën nañ koo caarite waaye bu leen yàlla joxee ñu daal di weddi yàlla lànk bañ na duñ topp yàlla su ko defee loolu baaxut yàlla na ko yow moom def loolu xul waxal yow Muhammad tamata bànneexul bi kufr rek sa weddi gi rek xali la lu néew aw dina yàggu de dafa lu la neex rek ba diir bu gàtt rek nga jógee ko fi innaka naka yow min asaabi naar yaa ngi bokk si waa safara yaa ngi bokk si waa safara aman nag nga xamante ni moom xaanitun aju toroxlu la
ana allayli ci diggu guddi saajidan mu sujjóot wa qaayiman tey taxaw yaasor mu ngi wattandiku axirata alaxira wa yarju mu yaakaar rahmata rabbi yërmande borom yàlla nee na aaya bi nga wàcc Seydina Ousmane radiyallahu anhu Ousmane moo daan jaamoo yàlla guddi bu guddi jotaan dafay fanaanoon naafale gi yëpp dafay fanaanoon guddi gi yëpp di naafale waaw su ko defee nag guddi gi yëpp benn rakk kese la ciy julli waaw benn rakk bi kaamil bi la ciy tëri bu xasaan ba julli gee ba pare rek taxawal na kaamilam moom bu ñuy noddu fajar Ousmane ñu tëj kaamilam moom sax guddi benn rakk la daan naafale tëri kaamil bokkoon na saaba yi nga xam ne moo ko alxuraan buy jàng nag mu ngay jooy ni naa nga tëdd seen lal yi ak Ousmane moyen bu ko yàlla moo joxoon ni mu nekkoon patron nga xamante ni jabar ji rafet yomb na ko loolu bu neex yomb na ko bu guddi jotee mu mën a gedd loolu yëpp dégg nga ko daal di koy sànni fële bu guddi jotee bu jullee gee rek ba pare beesal na njàppam acca taxaw mu ngay jàng kaamil di tëri mu ngay naafale di toroxlu yàlla dégg nga ko mu ngay rukkoo mu ngay suyot nekk ci yooyu ci loolu lay nekk di ñaan yàlla muccal ko ci mbugalam yowmal xiyam di ñaan yàlla muccal ko ci mbugalam yowmal xiyam ak ci yowmal xiyam ba fajar gi xaar yàlla nee na waaw ku mel ne ko Ousmane moom nga xamante ni xaanit la fu mu toll bu guddi jotee bàyyi na lépp lu mu doon di jaamu yàlla di sellal di rukkoo di sujjóot di wëtanu ko mbugalam yowmal xiyam ndax danañ ko boole mu mel ni koo xamante ni mooy ko yàlla comme waa ji doon ñaan yàlla na ko may wërsëg yàlla may ko wërsëg mu jàlle ba ko daal di mu tat ñaan ñoom est-ce que danañ yemoo déedéet xul waxal xal yastawi ndax danañ yemoo àlasina gaa yi nga xamante ni yaara moo na danañ xam wala seen ak gaa yi nga xamante ni laa yemoo ñu xam ñi xam ak ñi xamul mën nañu yemoo borom xam kii jàng ak kii jàngul mën nañu yemoo duñu yemoo borom diplôme ak ki amul diplôme mën nañoo yemoo su ko defee nag misaal la ci jullit ak yéeféer mën nañoo yemoo innamaa yatazakkaru xam nga dana war moom alquran ulul albaabi borom ak xel mu ne alquran mii ngeen di jàng borom xel lay war xul waxal yow Muhammad xul waxal yaa ibaad yow samay da nga yéen samay jaam allasina gaa yi nga xamante ni amanu gëm ngeen di taxaw na ngeen ragal rabbakum seen borom waaw waxal ne yéen jaamu yàlla yi nga xamante ni gëm ngeen yàlla na ngeen ragal yàlla waaw da ngeen ragal yàlla li leen seen ñeel na gaa yi nga xamante ni asunoo rafetal nañ fii yaasi dunya si dund àdduna bi hasanatun aljana mu ne ñi nga xamante ne rafetal nañ ci àdduna yàlla nee na aljana ñeel ne leen wa ardullahi suufu yàlla waasiat aji yaatu la suufu yàlla yaatu na yéen ñi nga xamante ni yàlla dogal na da ngeen gëm yàlla te ñu xatal leen màkka moom leen jaamu yàlla biir màkka suuf si yaatu na da ngeen gàddaay dem ci dëkk boo xamante da ngeen ko mën a rawale seen diine moo tax njëlbeen lislaam saaba yi daan gàddaay waaw gàddaay nañ dem Abasa gàddaayat daal dem Abasa gannaaw gi ñu gàddaay ñoom ñëpp daal dem Madinatu Munawwara su boobaa nag li war a doon gàddaay gi mooy gëm yàlla wala doxal sa diine nekk suuf soo xam suuf yi la ñu lay gàllankoor sa diggante ak sa borom yonent ne leen gàddaay leen ngeen dem suuf soo xam ne ngeen fi mën a rawale seen diine innamaa yuwaffaa xamal dana fay as-saabiruuna way muñ ajrum seen yool bi xayri hisaabin ci lu dul rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy muñ yàlla nee na dinaa leen fay goo xamante ni su ma leen di fay bi xayri hisaab la kenn mënta wax ne fay gi nangam lay toll junni la ñaari junni la fukki junni la téeméeri junni la déedéet moom salaire bi moom amul kenn waaw salaire bi moom amul fu ñu ko limité ne lii lay nekk wax nañ ne aay bi njëkk a wàcc ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaalihaa yàlla nee na képp koo xamante ni def nga benn bu baax dinaa la fay fukk yu rafet ba aay bi wàccee yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ne yaa rabbi zid ummati dollil sama xeet loolu doyut benn fukk boo defee benn ñu fay la fukk yàlla loolu doyut sama xeet xet naa ko lool yokkulal sama xeet loolu doyut yàlla wàccee wax ne masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanaabila fii kulli sunbulatin mi'atu habba képp koo xamante ni gëm nga yàlla gëm bisu mujj yi tey def lu baax jël sa alal di ko dundal si yàlla mu ngi mel ni koo xamante da ngaa ji benn pepp mi daal di màgg daf juróom-ñaari gub yi benn bu ci nekk daal di am téeméeri li nga xam ne moom mooy pepp boo ko boolantee ci benn taat nga am juróom-ñaari téeméeri pepp waaw si te yow benn pepp nga jiwoon ba ngay sarax benn dërëm nga saraxoon wala benn téeméer nga saraxoon yàlla neen dinaa la ko fulal téeméer bi dinaa la ko fulal 100 francs bu ci nekk dinaa la ko juróom-ñaari téeméer xam nga loolu dafay bari
su ko defee aaya bi wàccaat daal di wax loolu na léegi képp ku def lu baax benn boo def lu baax dinaa la ko fulal ba muy juróom-ñaar fukki yoon yonent bi na déedéet yàlla yaa rabbi zid ummati dool la sama xeet ba tey juróom-ñaar tamit tuuti la de waaw yokkalal sama xeet sol bi ba tey dafa tuuti yokkalal sama xeet su ko defee nag yàlla wàccaa ne man sal la si yuqridullaaha qardan hasanan fa yudaa'ifu lahu ad'aafan kasiira ana kan mooy defal yàlla fulal ko ful goo xamante ne ful gu bëri la ful gu bëri rek la wax waaye kenn xamul nu muy toll yonent bi daal di ñaanal yàlla na ko yaa rabbi zid ummati yokkalal sama xeet loolu ba tey tamit dafa tuuti ad'aafan kasiira tuuti na aaya bi daal di wàcc na innamaa yuwaffa as-saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab léegi sax dañ leen fay goo xamante ni lañ leen jox kenn xamul nu mu toll kenn mënu koo suivre ngir bëri gi muy bëri ba waxee loolu nag yonent bi alayhi salaatu salaam ba aay wàccee na innamaa yuwaffa as-saabiruuna ajrahum bi xayri hisaab mu daal di tontu ne raditu billaahi rabban raditu billaahi rabban raditu billaahi rabban gërëm naa sama borom gërëm naa sama borom gërëm naa sama borom kon xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax naan benn fukk ëpp na ko benn juróom-ñaar téeméer ëpp na ko benn lu bare ëpp na ko li ñuy fay kay mooy benn ajrahum bi xayri hisaab waaw fay goo xamante ni kenn mënu ko suivre kenn man daa wax ne million la kenn man daa wax ne 2 millions la kenn man daa wax ne milliard la moom daal ni muy toll yàlla rek ko xam te loolu yëpp yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko ñaanal xeetam yàlla ñu ko yàlla fayal jazaallahu anna xayran kenn du yonent bi alayhi salaatu salaam ci am yërmande gëm am yërmande ci li nga xam ne mooy xeetam su ko defee nag xul waxal yow Muhammad inni naka man umirtu digal nañ ma ana war ba ma jaam allah yàlla muxlisan may aji sellal loo ñeel ko yeneen dina waxal ne digal nañ ma jaamu yàlla te bu ma koy jaamu naa ko sellal bañ koo bokkaale ci lenn woo mit digal nañ ma ana kon ba ma nekk awalal muslimina di njël benn aji gëm yàlla nee na naa njël benn ki gëm moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam lépp lu ñuy digle ci lu baax moo koy njëkk a def lépp lu ñuy tere ci lu bon moom mooy njëkk a bàyyi bu sooy wéy na ko nabiyuna al amiru na'i fala ahadun abara fi qawli la minhu wala na mu ne mooy suñu yonent bi nga xamante ni lépp lu baax moo si jiitu lépp lu bon bu ne yàlla na bàyyi leen moom mooy njëkkaa bàyyi kon mu ne yàlla digal na ko yàlla wax na ma ne naa bokk ci ñi nga xamante ni ñooñu njëkkaa gëm moo tax moo njëkkaa gëm ba ko yàlla yónnee moo njëkk a gëm boppam alquran wax na ko amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbi waaw yonent bi gëm na li yàlla wàcce ci moom kon moom moo njëkk a gëm si bopp wal moo ngi noonu door ñëw waaw kullun amana billahi wa malaikati yi ñoom tamit malaaka yi daal di ñëw gëm wa kutubi wa rusuli ñu door a gëm nag yeneen téere yi ak yeneen yonent yi nga xam ñoom la yàlla yónnoon kon yonent bi moom moo njëkk a gëm boppam balaa kenn du ko gëm kon awalal muslimin xul waxal inni naka man axaafu ragal naa inaa sayt suma mooyee rabbi sama borom asaaba yow mbugal bis alancé bay aji métti alancé bay aji màgg waxal ne ragal naa suma mooyee yàlla dana mbugal moo xamante mbugal mu màgg la xulillaa waxal na yàlla daal abudu laay jaamu muxlisan daal di sellal doo ñeel ko diini sama diine waxal na yàlla laay jaamu di sellal ko tey sellal sama diine am na ci mu fassiroo ni ñuy wax ne aaya bi mu ngi wàcc Quraysh xam nga démb jàng nañ ne ñëw nañ ci Abi Talib waxoon na ko léegi sa mbokkum bu fekkee ne dafa soxla alal d'accord nañ kenn ku ci nekk li nga xam nga xaaj ko ci digg bi jox ko mu ëppale bi su fekkee ne nguur la soxla d'accord nañ ñun ñëpp ñu dajee daf ko mu nekk suñu buur su fekkee ne jigéen ju rafet la soxla d'accord nañ kenn ku ci nekk jigéen ñu gën a rafet sa kër nga génne ko jox ko mu ëpp ñu soxla yu rafet yonent bi bu ko bàyyi nga waaye bu ñëw mu ne ko tallaayi la wudi as-samsu ala yamani wal qamari ala yasaari ala atruka asal amr lan atruko dégg nga ko li annu amru rabbi li annu amara nabi rabbi dama ko bàyyi mukk ngir na yàlla moom moo ko digal daal di koy wax loolu léegi am bis ñu daal di ñëwaat ci yonent bi alayhi salaatu salaam na ko waa léegi d'accord nañ sax benn yàlla bi ngay woote d'accord nañ loolu am problème mën nañu nekk ak yow ci dëkk bi ngay jaam benn yàlla ñu jaam suñu xalam bi waaye daal léegi benn luñ bëgg rek lenn la dañoo bëgg tey fi ñu toll nii ñu nekk benn waaw buñ ñëwee sa yàlla ji jaamu ko at bàyyi sa yàlla ji dem jaamu suñu yàlla yi at waaw xul yaa ayyuhal kaafiruun ci la wàccee woon xul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun moom nag aay yi di firiwaat rek wala antum aabiduuna maa a'budu wala ana aabidu maa abadtum wala antum aabiduuna maa a'budu mu ne lakum diinukum waliya diin dégg liñ ko wax léegi dañoo bëgg buñ jaamoo sa yàlla ji at bàyyi sa yàlla ji dem jaamu suñu yàlla ji at waaw loolu daal fi mu toll nii moom mënoon nañu leen ko bu ko defee nga nekk ci jaamu ñu nekk ci jaamu yàlla wàccee xul yaa ayyuhal kaafiruun na ko lakum diinukum waliya diin am nga sa diina ñoom tamit am nañ seen diina nekkal sa diina ñoom tamit ñu nekk seen diina rek
su ko defee kon ñoom pexe mu nekk pexe lañ ko yonent bi alayhi salaatu salaam ngir yonent bi dellu gannaaw yonent bi lànk bañ na moom du bokkaale yàlla moom kenn kese lay jàmm du ko bokkaale keneen yéefare Makka ngi noonu loolu nag ba léegi tey duñ toll nii moo topp julli ñi waaw buñ toogee naan jolog islam au chrétien moom man ta nekk foofu jolog am lu ñuy jolog yëfi leer na ba pare li ñuy jolog mooy lu lënt loo xamante ni leer waaye loo xamante ni leer na nañ liñ ciy jolog ak bu ñuy jolog lan la ñuy wax yàlla wax li muy wax ne kii ñu daf lii ñoom ñooy ñi ma méngoo buñ dee ma dégaloon àjjana képp koo xamante lànk nga daf safaan boo dee safara nga jël lan la ñuy toogati léegi bu ñuy jolog ci lan la ñuy war a jolog yooyu yëpp tubaab yi indi nañu ko dañu ko naxee naan jolog l'islam au chrétien waaye c'est faux dara càmm jolog bi daal benn la muy l'islam nañ ci jolog koo xamante ni am nga loo xamante ni lënt na la sa diine nga dem laajte ko ñu leeral la ko loolu mooy jolog bi léeg-léeg masala xilaaf ñëw borom xam-xam yi dajee weerante ci kenn ku ci nekk indi sa lay nga seet bu gën a dal sa xel nga daal di koy jëfandikoo loolu mooy jolog bi waaye jolog l'islam au chrétien loolu mënta nekk loolu moom ay lay la su ko defee nag mooy la Quraysh waxoon rek yonent bi alayhi salaatu salaam ñëwal ñu waxtaan buñ jaamu si yàlla ji bàyyi ko fa dem jaamu suñu yàlla ji yàlla na ko qul yaa ayyuhal kaafiruun wax na yéen kéeféer yi laa a'budu maa ta'buduun man Muhammad du ma jaam li ngeen jaam wala antum aabiduuna maa a'budu yéen tamit xam naa li may jaam li ngeen ko jaam wala ana aabidu maa abadtum man tamit li ngeen di jaam du ma ko jaam léegi nag kon baax la comme diinukum waliya diin féete leen seen diine man ma féete sama diina ay yi moom lay firiwaat nan ko xul waxal abudu dinaa jaamu da nga ko xulillaa waxal na yàlla daal abudu laay jaamu mën sa ndaa ji sella loo ñeel ko diine sama diine waxal na man yàlla laay jaamu te dinaa sella sama diine faabudu na ngeen jaamu maa siitum lu leen sob min dooni wër si yàlla lu leen neex te nekkul yàlla jaamu leen ko waaye man yàlla lay jaamu xul waxal innal xaasirina na ko way perte yi àlla si ne mooy gaa yi nga xamante ni xasiru pertal nañu am ci moom seen bopp waalim ak seen njaboot yawmal qiyaama yàlla nee na xaasir dëgg ko torox dëgg bokk nag li ñu ko jàppee caatona de boo amul ñu ne la ngaa torox mu ne loolu torox de ku torox dëgg mooy koo xamante ni da nga ko moom bañ na du jaamu yàlla kërtal njabootam ci ñu lànk bañ na duñ jaamu yàlla mu ne kooku mooy ku torox te loolu alquran firiwoon na ko suratu Kahf qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala allazina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fa habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wasna yàlla dafay wax ci aay boobu ne ndax duma la waxal ñi nga xamante ni ñoo ñu perte ñooy ñi nga xamante ni dañoo torox allasina dalla sa'yuhum fil hayati dunya mooy ñu nekk ci àdduna yaakaar na ñoo baax te fekk ñoom baaxul dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a fu ñu toll yaakaar na nag ñoom ñooy nit ñu baax ñi te xamul ne ñoom ñooy ñu gën a yéesi nit ñi ulaa'ika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaa'ihi ñooy gaa yooyu mu ne gaa yi mooy gaa yi nga xamante ni wedd nañ yàlla wedd na danañ dajeeg yàlla gaa yaat rabbi wedd nañ alquran wedd nañ bis du ñëw ñu dajeeg yàlla mukk ñoom dañ ne boo xasee ba dee rek dee wala xaay fa habitat amaluhum yàlla nee na ma sippi seen jëf lu ñuy def lu mu baax ñoom na concerné aw ma soxla inna lasina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamah ma tuqbila minhum li tax mooy innama yataqabbalu llahu minal muttaqin yàlla ku ragal yàlla kooku lay nangul waaye yéeféer lu la neex dafal ay tourment ci àdduna bi social bu la neex dafal tabaxal ay hôpital nit ñi di faju dafalal lu la neex nit ñi di ko jëfandikoo yaa ngi def loo xamante ni haba'an mansura fënd buy naaw la rek yàlla lu la ci fay dara parce que saat ñu nangu jëf mooy nga ragal yàlla te ragal yàlla mënoo koo am mukk lu dul nga xamante da ngaa gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku gëmul Seydina Muhammad rek mënoo ragal yàlla su ko defee nag mu ne mooy ñooñu perte ñi nga xamante ni ñoom sànq nañ seen bopp sànkaale seen njaboot yéeféer nga am doom na ko mukk dina Seydina Muhammad moom bu ko xelaat bis bu ma xëyee dégg ñu ne tum nga dinaa la rey nga nekk ci loolu ragal loo sa doom ba mu xam ne sax lii mooy dëgg waaye du ñemee tuub topp la ci yéeféer ga ba ngeen ànd yi ñëpp dee nga su ko defee yàlla na yéen a perte ñooñu perte yow a xeex alaa dama ne zalika loolu woo moom daal alxusraan mooy perte mu bindu bay di leer loolu daal mooy perte bu leer yàlla nag nee na ñooñ nga xamante ni sànq nañ seen bopp sànq seen njaboot yawmal qiyaam lawum ñeen na leen min fawqihim seen kaw zulalun da nga ko ay niiru safara ay niir mi na naar yu tukkee koo safara wa min tatik ak seen suuf zulalun ay niiru safara yàlla nee na safara ci kaw safara ci suuf ñoom ak seen njaboot buñ duggee safara noonu laa leen lekkee
xam nga safara àdduna bu lay lakk moom suuf la lay lakkee mu ne ñoom nag seen safara bu leen lakk da leen lakkee suuf da leen lakkee ci kaw di leen lakkee ci kaw safara suuf safara ci kaw su loolu ay niir min naar yu bàyyi ko safara wa min taatihim ak da nga ko ak seen suuf su loolu bàyyi ko na ci ay niir yu bàyyi ko safara saalika loolu yi xaw fi lay ragal loo allahu yàlla bii ci moom xebaadu ay jaamam yàlla nee na zulalun da nga ko minan naari wa min taatihim zulalun aay bii ci lay ragal loo samay jaam waaw ngir bëgg ñu ragal ma zalika mbugal mii muy mbugal safara mii yu xaw fi lay ragal loo allahu yàlla bii ci moom ibaadu ay jaamam aaya bi ci lay yàlla di ragal loo ay jaamam ngir jaam yi mën koo ragal ci mbugal safaram yaa ibaadu yéen samay jaam fattaqoon na ngeen ma ragal leen ma waay wala seen gaa yi nga xamante ni ittani boo teet nañ ataaquutu xërëm yi ñi nga xamante ni teet nañ xërëm yi mooy duñ jaamu xërëm an yaabu daa ba duñ ko jaamu waa naa boo ñu tuub day laa jëm si yàlla loolu ngeen ne leen busra aljana mu ne ñi nga xamante ni ñoom teet nañ xërëm yi bañ na duñ jaamu xërëm yi yàlla nee na ñooñu dina leen defal li nga xam ne mooy aljana fa bashir bégalal ibaadiya lasina sama jaam yi nga xamante ni yastami'un dinañ dégg alqawla wax fa yattabi'un ñu topp ahsanahu gën saa rafet ci wax dëggalal sama jaam yi nga xamante ni buñ déggee waaraate dañuy seet waaraate wala si gën a rafet ñu daal di koy topp ñi nga xamante ni ñooy sama jaam yi nga xamante ni saa yuñ déggee mbaax topp mbaax ja yàlla nee na bëggal leen ci aljana wala ak ñoo gaa yi loolu ngeen ne leen xadaaw mu seen ginde ko allahu yàlla mu yàlla nee na ñoom man maa leen ginde sama bopp wala ak ñoo ne gaa yi moom ñoom ulul albaab ñooy borom xel yi mu ne ñi nga xam ne buñ déggee waaraate daal di waaru yàlla nee na ñoo ñi nga xamante ñoo ñu am xel koo xamante ni soo déggee dëgg nangu na lii dëgg la buñ la waaree yu bàyyi ko ci yàlla nga nangu ne lii mooy dëgg daal topp waare wi yàlla nee na ñoo ñuy ulul albaab kon ku muus dëgg li ñuy wax intellectuel ci àdduna nekkul mooy jàng rek de jàng tubaab rek yegg si yenn niveau yi rek dina yaa intellectuel pire mooy koo xamante ni dafay wëttandi ko lépp lu koy dox si diggante moom borom ba di ko yàqal mu koy dugal aljana da nga ko lépp loo xam dafa lay dugal safara ku loo ko gën a mën a mooy tudd ko xamal ne moo la gën a nekk intellectuel waa intellectuel ci àdduna fii loolu li ñuy wax la waa intellectuel pire la mooy koo xamante ni da nga maan dafay wëttandi ko lépp loo xamante ni daf koy gàllankoor ci diggante moom borom ba nga xamante ni dana ko tere dugg aljana kooku mooy intellectuel ulul albaab borom xel yi ulul albaab mooy asaabul uquul borom xel yi kon alquran bëri na li muy wax naan ulul albaab buy wax dafay wax ak ñi nga xamante ni am nañ xel waaye ñi nga xamante ne ay dof lañ alquran waxtu ak ñoom moo tax dof kenn togg ko jëf dof xale ñooñu ne kenn toggul leen jëf ak koo xamante ni dafay nelaw ñett ñooñu togg leen jëf kenn togg leen jëf moo tax dañ ne ki nga xamante ni dafa toog waxtu julli jot ba waxtu julli passé te julliwu ko kooku dana am bàkkaar su fekkee ne xam nga ne waxtu julli jot na mu sàggane ko négligé ko ba waxtu julli romb ko waaye ki nga xamante ni julli war na ko yàlla dogal ba muy tëdd fekk ne boobu waxtu yu jotagul waxtu yu jot yewut ko wax ma nag waxtu yu jot nga yeew xam ne waxtu yu jot na xaar ba tëddaat de topp sama dama bakkan waxtu yu jot nga yëgoo ko nelaw ba waxtu yu passé nga door a yeewu julli takkusaan sa julli takkusaan doo ci am benn bàkkaar waaye terew nag doo bokk ak ki nga xam ne julli takkusaan ci waxtu yi ki julli takkusaan ci waxtu yi moom moo la ëpp yoon kon kii nelaw moom génn na ko bokkatu yàlla tokkatu ko jëf waxuñ nelaw yoo xamante ni yaa ngi yëg xam ne fi mu toll nii da ngaa bàyyi ba waxtu waa ngi wàjj jot mu leer na la fi mu toll nii 30 minutes moo ci des nga dem tëdd nelaw bu la waxtu yu faate yaa ko def xam nga ne yow 30 minutes yooyu boo ci tëddee mënoo see jóg te yaa ngi nelaw yoo xam nelaw yu diis la nga tëdd ba waxtu yi passé la ne bu yeewu naan aw ma bàkkaar dama doon nelaw mukk waxuñ la de buñ ko waxee mooy koo xam ne nelawoon na avant waxtu yi di jot fekk muy nelaw yëgu ci dara daal di yeewu kooku su julee du amul ci benn bàkkaar waaye koo xam ne da ngaa bàyyi ba waxtu yi jot nga dem tëdd nelaw ba waxtu yi passé nga door a jóg naan amu bàkkaar dama doon nelaw waxuñ xale ba tey tamit yàlla toggul ko ba tey tamit dof yàlla toggul ko kon daal ulul albaab bu ñu koy waxee mooy man mi nga xamante ni yàlla togg na ko jëf mu ànd ak li nga xam mooy sagom nelawu dafu dara kooku moom saa yoo xamante ni daf na loo xamante ni war a koo def yàlla ko ciy bindal bakkaar afa man ndax ki nga xamante ni xaqa yooyu na ali ci moom kalimatul azabi kàddu mbugal da nga ko afaanda ndax nga tub su man nga ko xettali man fi naar ñu nekk safara ki nga xamante ni yàlla waxoon ne moom safara la war a dem ba waxoon ne laam laa na yàlla na ma safara dana fees koo xamante ni yàlla doxal na ma war a dugg safara maa ngi lay laaj yow Muhammad
ndax man nga ko xettale ba génne ko safara laa déedéet koo xamante ni yàlla sa cër bind ci yow da nga ko cëru safara la kooku kenn mënu laa xettale laakin li fi nekk nag àll si ne gaa yi nga ittaqaw ragal nañ raboom seen borom loolu ñeen leen xurufun ay immeuble min fawqihaa ci kaw xurufun ay immeuble yoo xamante ni moom yett ñun tabax lañ tajri dana daw min tahtihaa suuf immeuble yi anaaru dex yi ñeent mooy masalul jannati lati waaye mu taxoon fiihaa anaaru min ma'in ghayri aasinin wa anaaru min labanin da nga ko lam yataxayyar ta'amuhu wa anaaru min xamrin lassatin lissaaribiina wa anaaru min asalin musafaa ñeenti xeet dex yooyu yàlla nee na ñu dugg safara waxoon naa ne da nga ko law min fawqihim zulalun minan naar wa min tahtihim zulal maa waxoon loolu waaye tamit ñu dugg àjjana tamit de lawum xurufun moom fawqahaa xurufun mamnuu'atun danañ am ay immeuble yoo xamante ni ci kaw lay nekk am ay immeuble yoo xamante ni souterrain lay nekk waaw immeuble ci kaw immeuble suuf waaw su ko defee yàlla neen dina leen defal loolu te immeuble yi nekk ci kaw ak yi nekk ci suuf yëpp tajri min tahtiha al-anhaar sew na yaa ngi ciy daw piscine yi fa tabarakallahu waaw lépp la yam kër goo xamante ni du ñàkk dara loo bëgg rek kër ga am na ko yaakaar naa nag loolu moo gën a dal xel da nga ko te min fawqihim zulalun minan naari wa min tahtihim zulalun immeuble ci kaw immeuble suuf moom fa tabarakallahu neex na immeuble yoo xamante ni tajri min tahtiha al-anhaar jax yaa ngi daw suuf woo dalaay muy dëelu yàlla mu ne lii man maa leen ko dig ne leen bu ngeen dugg aljana immeuble ci kaw immeuble suuf waaw immeuble ci kaw immeuble suuf man maa leen koy defal su ko defee laa du wutee allahu yàlla woo doon mi adu doon yàlla nee na sama doon du ma ko wutee li ma wax nag dinaa leen defal immeuble ci kaw dafa leen immeuble suuf yàlla nee na sama doon boobu du ma ko wutee saa yu ngeen dugg aljana lépp loo xamante ni digoon naa leen ko yàlla nee na dinaa leen ko jox alam tara kanaa gisoo am na laa naka ñun yàlla am sala wàccee na am na laa naka yàlla am sala wàccee na mu ne sama ci asamaan maa ndox mu ne kanaa xool ne man yàlla maay ko wàccee ci kaw asamaan ndox waaw fasala ko mu daal di koy bal da nga ko sotti yanaa bi ci ay sewneem yàlla jël ndox mi daal di koy sotti ci ay sewneem fi laa di suuf ndox mi daal di sottee ko ci kaw suuf su ma yuxli topp daal di génnee bii ci ndox mi saraan bayteef mbayteef mi daal di génn da nga ko ñu jimu sax muxtalifan aji wutee la alwaanu ay xeetam mu ne xeeti mbayteef wutee am na koo xamante ni gerte la ji am koo xamante ni dugub la ji am koo xamante ni ñebe la ji am koo xamante ni mboq la ji am koo xamante ni basi la ji muxtalifan alwaanu bu ko defee mu nekk loo xamante ni lu wutee la su ma yéeyi di topp daal di jéq yàlla nee na mbayte bi nekk fa ba ñor su ma yéeyi di topp daal di jéq mooy mu wow fatanaaw da nga ko gis mus faram muy aji gel dem ba si kanam daal di wow gannaaw bi nga xamante ni gàncax gi naatoon na rafet verte boo ko xoolee mu verte rafet bay bëgg a dee dem ba si kanam mu daal di mujj weex tar su may yàlla topp ma def ko fóotal may poñe yàlla ne lii yëpp man maa ko def man maa ki nga xamante ni maay wàccee ndox gerte daal di sax ba mu saxee ngeen xool gàncax gi mu vert rafet lool dem ba si kanam mu daal di ñor ba mu ñoree xob yi commencé di bàyyi da ko yàlla ji arrêté taw ngeen gis xob yi commencé di weex ngeen gerte gi day dafa mel ni ñor na su ko defee ngeen daal deqi gerte gi bu ngeen deqi gerte gi su ko defee yabis mu ngi noonu su ma yéegi deqi ngeen fataraaw musfaran ba ngeen ko deqee nag léegi fi mu toll nii ngooñ ma ngeen tàqali ko gerte gaa ngi leen ko teg mu nga weex tar su ko defee ngooñ maa nga fële su ma yàlla toog ma def ko fu tàmm muy poñet ngooñ mi daal di ñëw yàlla ne lii yëpp man maay ki koy def inna fi zalika naka nekk na si loolu la zikra waaratalewul albaabi ñeel borom xel mu ne fi ma jaar ak meññet ba mu yegg fi mu yegg yàlla nee na loolu doy na waaraate te loolu doy sax yamul foofu boo ko jëlee foofu nga daal di koy jël su ko defee yóbbu nañ ko ci usine ba nal nañ ko yeneen ko jëlaat daf ko muy diw ngeen di ci togg jigéen ñi jël nañ ko di ci def rënd di ci togg fa tabarakallahu bu dee mboq ma la jël nga ko fi mu toll nii mës na ñëw na bojjal la ko cuqin ma li nga xamante ni moom mooy da nga ko mbojjal ma yëpp hutaaman poñel mango léegi nag su ko defee loolu di ci yam ngeen jël ko daal di koy dëbbu ba mu mokk wal ko ba mu nooy jël ko mooñ ko alal ko loolu yëpp ak fi ngeen jaaral moom lépp ba mën koo lekkat yàlla ne loolu ku mu waru dara dootu la wax fi ma jaar ak pepp ba mel ni mel ba nit mën koo lekkat ku mu waru dara dootu la wax afa man ndax ki nga xamante ni sara leeral allahu yàlla sadro dëngam lil islam yel islam foofu moom ala noorin mu nekk si leer min daf bàyyi ko si borom da nga ko ki nga xamante ni yàlla sott na yaatal na dënnam daf ci lislaam sott ci leeram mu bàyyi ko ci moom ndax dana mel ni koo xamante ni xooloon dafa wow
moom lay wax naan fa waylun mbugal lil xaasiyati ñeel aji wow xuluboo seen xol min zikrillahi ci tudd yàlla ñi nga xamante ni ñoom seen xol yi dafa wow ci tudd yàlla maanaam ñoom mënuñoo tudd yàlla ak ki nga xamante ni yàlla sott na ci xolam l'islam sotti ci leer mën a ñaan ñooy ndax mën nañoo yemoo déedéet walaayka ñooñu la gars yi fii dalal ñu sànq mu gën a bàyyi biir ñi nga xamante ni ñoom seen xol dafa woo mënuñoo yéen baax yàlla nee na ñooñu ñu ngi si sànq de goo xamante ni sànq de biir la allahu yàlla nasal mooy wàccee asalan hadis yi gën saa rafet ci waxtaan kitaaban muy téere mutasaabihan boo xaman dafa niroo masaane ci ñaar tax sayaro dana lox minu ci moom al juloo du lesina dere ñi nga xamante ni wala nga ne tax sayaro dana kotomo minu ci alquran juloo du lesina xolu ñi nga xamante ni yax san dana ragal rabom seen borom su ma talin topp dana nooy juloodum seen xol yi juloodum seen der yi waxulu bu ak seen xol yi ila zikrillah jëm ci tudd yàlla zalika loolu ku daal laay moo bal yàlla yéede dana gindi bii ci moom man ni sax du ko sob aay bii ni mu ngi wàcc fekk sahaaba yi ñoom ñoo tax benn délégation ñëw ci yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko dañoo bëgg nga waxtaan ak ñu ay waxtaan yoo xam ne waxtaan yu rafet la waxtaan yoo xamante ni waxtaan yu yéeme la alquran wàcc ne allahu nazala ahsanal hadis kitaaban mutasaabihan yàlla mooy ki nga xam ne mooy wàccee waxtaan wu rafet yonente bi waxtaan wu rafet wàccee wu ko waaw te yàlla buy wàccee waxtaan wu rafet mu ngi koy wàccee ci alquran mi nga xam mutasaabiha la alquran fii mutasaabihatun mutasaabihat yi buñ ko waxee mooy yi nga xamante ni dafay ñëw ci alquran te kenn xamu ko dëgg-dëgg ku borom bi subhanahu wa taala yàlla ak yonent rek ñoo ko xam dafa am na ñuy tuddee muhkam am na ñuy tuddee mutasaabihat muhkam buñ ko waxee mooy yi nga xamante ni seen firi leer na yooyu moom jarul leeral seen firi leer na buñ ko waxee rek da ngay xam ne lii lay firi comme nga ne qul wallahu ahad loolu jarul firi yàlla kenn la allahu samad yàlla mooy ki ñu jublu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan kooku la ñuy tuddee muhkam léegi nag dafa am si biir alquran ay aar yoo xamante ni muhkam la ñu leen tuddee am ci yoo xamante ni duñu leen tuddee muhkam waaye mutasaabihat la ñu leen tuddee comme yu mel ne que alif lam ra yi ta sin mimi nuun xaaf saat da nga ko kaf ha ya ayn saat alif lam mim yooyu noonu ay mutasaabihat lañ yooyu seen maanaa kenn xam ko ku di borom subhanahu wa taala moo tax mu ne kitaaba téere boo xamante ni mutasaabihan aju niroo la masaaniya luñ ñaaree la mu ne alquran ñaar moo ci nekk alquran léeg-léeg mu ñëw di tëkku léeg-léeg mu ñëw di digee waaw alwahdu wal waad mooy mu dégg nga ko masaaniya léeg-léeg alquran ñëw wax ci safara wax ci safara ba nga ne ñëpp danañ lakk dafa bàyyi ko daal di wax ci aljana wax ci aljana ba nga fàtte lam na wax ci safara ci ay naqar léeg-léeg mu ñëw daal di tëkku léeg-léeg mu ñëw daal di digee kon al wahdu wal waad mooy masaan yooyu da nga ko mu ne su ko defee nag ñi nga xamante ni ñoom ragal nañ yàlla waaw mu ne mooy ñi nga xamante ni buñ tuddee alquran bu ñuy jàng alquran nga gis seen xol yi di lox ñuy tiit di jooy waaw c'est-à-dire que loolu daal laay moo njibal yàlla yée di dana gënd bii ci moom man ye saaw ko ko soob mu ne ñii nga xamante ni ñoom bu ñuy jàng alquran seen xol yaa ngi lox seen der yi mu ngi kotamu mooy da nga ko yàlla nee na mooy ñi nga xamante ni jubal naa leen sama jub nag maay seet ku ko neex ma daal di koy wàcce si moom nekk na kum neex nga daal di jub su ko defee nag kon képp koo xamante ni bu ñuy jàng alquran nga yëg ne alquran bi ñuy jàng mu ngi lay dugg xamal na ci nga bokk yaa nga bokk ñi nga xamante ni yàlla nee na sama tali na juloodum wa xulubum sa xol dafay neex waaw ngay kontaan waaye koo xamante ni bu ñuy jàng alquran daf lay déranger koo xamante ni yow bu ñuy waaraata daf lay déranger suba na nga bàyyi xel ne yow da ngaa nama texe da ngaa nama texee di rek soo namoon texee konoon li ñuy wax da nga ko dégg su ko defee nag wa man yudlil képp koo xamante ni sànq na ko allahu yàlla xamaa loo dégg dëkkoon yàlla min haadin ci aji gindi képp koo xamante ni yàlla sànq na la jubalu la amul kenn ku mën a fexe ba baaxal la kenn mën ta fexe ba baaxal la afa man nag nga xamante ni yettaq dana ragal bi wàjji yi si jëmi boromam su wala saaba ñaaw mbugal yawmal qiyaama waqiila daal di wax li zalimin ñeel way tooñ soo ko mot leen maakum la ngeen nekkoon takk si man di ko fàdd mu ne ki nga xamante ni moom dafa ragal yàlla da nga ko bay ñaan yàlla na ko fegal mbugal mi nga xamante ni mooy mbugalum sabara ndax dana yemoo ki nga xamante ni moom dafa ñëw yàlla muy tooñkat bi ñooñu li leen yàlla wax di wax boo légee mooy soo ko maakon takk si bon soo ko mot leen maakon lu nga nekkoon takk si bon di ko fàggu ci ay bakkaar kasa bi wedd na àllasina gaa yi nga xamante ni min qabli njëkk nañ leen mu ne ñi leen jiite woon nekkoon ay yonantu daan woote weddi woon nañ leen
faataawam daal di leen di kansa mbugal ma yàlla nee na ba ñu weddee yonentu ye man di mbugal ma minage laa soon foo xam duñ ko yëg fasaaqo moom mosal leen allahu yàlla alxisa gàcce yàlla nee na mu mosal leen gàcce fasaaqo mu daal di leen mosal allahu yàlla alxisa gàcce fi laa yaatu dunya ci dund àdduna nee na mu mosal leen gàcce ci àdduna wala asaabu laaxirata mbugalam àllaaxira akbar moo gën a màgg mu ne mbugalam àllaaxira moo gën a màgg law kaana bu ñu nekkoon yàlla du ko xam lan mooy loolu wala asaabu laaxirata akbar mbugalam àdduna moom day dagg du yàgg mën naa yàgg waaye lu mu yàgg dafay dem parce que mu jeex su ko defee mbugal ma daal di arrêté waaye mbugalam àllaaxira amul noppalu su ko defee yàlla moo tax yàlla ne wala asaabu laaxirati akbar law kaana ngeen nekkoon yàlla moom xam wala qad daramnaa sadd nañ li naas ñeel nit ñi fii haasal quran ci biir alquran min kulli masalin ci bépp lépp laaloom naqale ñoom yatazakkaroon ñu mën a waaru mun a alquran bii léebal naa sa nit ñi façon lépp bu nekk waaw waree naa sa nit ñi façon war bu nekk ngir ñu mën a waaru waaye ñu lank bañ na duñu war qur'anan mu nekk lang qur'an da nga ko xarabiyan bay ko jox arab mu ne alquran ci lang arab ci lañ ko wàccee xayri si wajin day mu borom ak jàng nekkut a téere boo xamante ni dañ ko wàccee ci ay lang mos ci lang bi mos ci lang bi mos ci lang bi déedéet qur'anan arabiyan xayri si wajin den muy borom ak jàng du lu njaxase laaloom naq la ñoom yattaqoo nañu mën a ragal yàlla li tax ma daf ko mu ne mooy ngir ngeen mën a ragal yàlla mu wàccee ko ci lang bu ko defee lang yépp ci àdduna wax nañ ne àdduna ci lañ yem bam des arab moom mooy lang bi nga xamante ni mooy lang waa aljana lang boo mën a wax boo dee dootoo wax dootoo ko wax malaaka yi bu ñu lay laaj ci arab lañ lay laaj yow donc déggoon arab bu ñu lay laaj ci arab lañ lay laaj te da nga tontu ci arab foofu moom amul dégg na amul dégg ma foofu moom ñëppay dégg moom su ko defee nag moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw daan na wax naan bëgg naa arab ngir ñett waaw uhibul arab li salaasa ñu ne ko li tax ñett yan mu ne li ànd ne arabiyun bëgg naa arab ngir ne man arab laa wal quranu arabiyun bëgg naa arab ngir ne alquran arab la da nga ko wa lisaanu ahlil janna fil janna arabiyun langa waa aljana si aljana arab la mun na bëgg na arab kon baa ngir ñett yooyu man arab la alquran arab la langa waa aljana yi dégg nga ko mu ne arab la kon nee na bëgg na arab ngir ñett yooyu su ko defee nag kon alquran ci langa arab ci la ko yàlla wàccee mu ne laaloom naqale ñoom yettaqoon ñu mën a ragal yàlla daraballaahu sadd na yàlla masalan misaal rajulan waaj yoo xamante ni fii nekk na ci suraka woy bokkale mutasaakisuuna ñu da way xëccoo ko wa rajulan ak waaj yoo xamante ni salaman aji jébbal la boppam la rajul ñeel waay xal yastawiyaan ndax dana yemoo masalan ci misaal yàlla ngi saddal misaal ba pay tamit ne surga bi nga xam dafa am ñetti njaatige ak surga bi nga xam ne benn njaatige la am ndax ñaam ñooy mën nañu yemoo surga boo xam ne nga am ñetti njaatige ba nga xëyee benn njaatige bi ne la demal taxani kenn ke ne la demal nga sàmmi kenn ke ne la aca demal ca tool ya nga bayi ci te ñoom ñett ñëpp kenn ku ci nekk la mu wax war nga ko def boo ko def am problème ak surga bi nga xamante ni benn njaatige la am mu xëy rek mu ne ko demal ci tool ya mu ne ñaari surga yi ak est-ce que dana ñeemoo du ñeemoo mukk mooy jullit ak yéefeer su ko defee nag jullit benn njaatige la am mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu fekkee ne yow da ngaa nekk ab yéeféer dafay mel ni ab surga boo xam ne dafa am ñetti njaatige sa ñetti njaatige bu nga xëyee ñu lay xëccoo te ñoom ñëpp kenn ku si nekk lu wax par force da nga ko def kenn ki wax ne la xëy nga mu la demal taxani kenn ki ne la demal sàmmi kenn ki ne la demal ci tool yi te yow kenn nga ñoom ñett lañ te mënoo see mooy kenn il faut que da nga def lépp te mënoo def lépp su ko defee coono dafay ñëw mu ne ak surga bi nga xamante ni benn njaatige la am dafay xëy rek mu ne ko acca demal ci tool yi wala mu ne mu xëy mu ne ko demal nga sàmmi mu ne ndax ñaari surga yooyu danañ nekk benn duñ nekk benn mu na mu si jullit ak yéeféer su ko defee nag yéeféer mooy surga bi nga xamante ni moom dafa am ñetti njaatige boo xëyee kenn ki ne la demal taxani kenn ki ne la demal nga sàmmi ji kenn ki ne la demal nga bay doo xam nooy def te mënoo see ñàkkaa def kenn mënoo see négliger kenn ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga leen defal liñ bëgg te mënoo def lépp su ko defee nag nee na kooku mooy ki nga xam ne mooy yéeféer loolu mooy lan wax nañ ne yéeféer bakkanam moom moo koy moom ak bànneexu bakkanam ak seytaane mooy ñetti njaatige yi sa bakkan bi daf lay digal na la yow de amoo de nga ne waaw moom demal nga sàcc demal nga sàcc boo sàccee ba pare bakkan bi digal ne la nga demal sàcc bànneexu bakkan ne la
sàcc nga wala sàcc nga ba léegi am nga acca dama nga jënd sàngara nga naan bànneexu bakkan non dama nga jënd da nga ko sàngara nga daal di naan bànneexu fàtte coono àdduna yi ngay def parce que ba ngay dem sàcc yi tëbal nga miir waaw daanu ba nga daanoo sa tànk bi daal di fof waaw dàqee woon nañ la nga dawloo yu métti sonn nga léegi dama nga jënd sàngara nga naan boo naanee fàtte coono yi nga nekkee woon yëpp xam day mel ni yow nekkatoo fi yaa ngaa ci beneen moom bànneexu bakkan ne la acca dama nga jënd sàngara nga naan bànneexu wax na la na demal nga sàcc yi ba nga sàccee bànneexu bakkan ne la demal nga jënd sàngara nga daal di naan ba nga jëndee sàngara naan ba pare seytaane ñëw na la woo góor léegi daal demal nga rey nit seytaane ñëw moo lay digal ne la demal nga rey nit nga dem rey nit su ko defee ñett ñaata ngi dañuy dajee seytaane ñëw na ci yow li ma amoon ci yow bëgg na dégg nga ko bànneexu bakkan ñëw na ci yow digal la li ma amoon ci yow bëgg na ko bakkan li ma amoon ci yow digal la ko bëgg na ko bakkan xëy na la dama sàcc nga ba nga sàccee ba pare bànneexu bakkan ne la demal nga jënd sàngara nga naan nga jënd sàngara nga daal di naan ba nga jënd sàngara naan seytaane ñëw ne la des na nga ne ko lu des mu la demal nga rey nit nga rey nit su ko defee kooku mooy yéeféer moom du am jàmm ñaata gi la yàq dafay gënoon du xam li muy def ak lan lay bàyyi bu dee ab jullit la nag moom mooy koo xamante ni moom bu xëyee dañ naan ko dama nga defee nangam rek bu ko defee mun a ndofi ko daal nokk la dama nga taxani mu dem taxani ñëw toog xam na tey journée bi taxal la woon bu xëyaatee ñu ne ko demal ci tool yi ba dem ci tool yi ñëw toog xam na tey journée bi dem ci tool yi wala dem ci tool yi la woon daal di bàyyi su ko defee nag kon mbaa yàlla ne la jullit ak yéefar ngi noonu alhamdulilah ñeen yàlla ba li fi nekk ak sa room la gën a bëri si ñoom laa yàlla mu duñ xam cant ñeen yàlla mun a waaye nag li gën a bëri si jaamu yàlla yi duñ xam li nga xamante ni moom la ñuy war a cante yàlla nee na wala qad daramnaa linnaasi fi haazal qur'aani min kulli masal jox naa leen ci alquran lépp bu nekk pour bëgg ngeen yeewu waaye ngeen lànke ne du ngeen yeewu waaw sama benn waaye bu xorom bu koy misaal la ngay dégg mu ne wala qad daramnaa linnaasi fi haazal qur'aani min kulli émission bu nekk tegal naa leen ko ci alxuraan pour bëgg ngeen yeewu ngeen lànk ne du ngeen yeewu jox naa leen jommet ngeen lànk ne du ngeen yeewu ma jox leen gis-gis ngeen lànk ne du ngeen yeewu ma jox leen jàkkaarloo ngeen lànk ne du ngeen yeewu ma jox leen diine ak jamono ngeen lànk ne du ngeen yeewu yéen daal da ngeen lànk ne du ngeen ay dof ngeen nekk rek wala xam dara mun naa naasi fi haazal alxuraan min kulli masale mu ne min kulli émission bu nekk rek te la yaa ngi koy teg pour bëgg nit ñi yeewu waaye nit ñi heure ñu xëy di gën a dof moo tax yàlla toujours rek dafay wax ak ñun émission yi yëpp mooy wala qad daramnaa linnaasi fi haazal qur'aan min kulli masalin lu nekk rek yàlla ñu koy léebalee pour bëgg ñu yeewu waaye ñuy buñ xëyee rek gën a dof lu télé wax yaakaar naa nit ñi dañ ci yeewu buñ xëyee gën a dofaat ci loolu waaw lu télé sensibiliser yaakaar naa nit ñi dañ leen sensibiliser bu ko defee buñ xëyee gën a nekk mbaam waaw ñooy gën a yées su ko defee nag kon min kulli masalin émission yi yëpp dafay dugg fa tabarakallah ñu war a jàng innaka maytun way noonu maytoon innaka naka yow Muhammad maytun aji dee nga way noonu naka ñoom maytun way dee lañ aay bi mu ngi wàcc ci yéeféeri Màkka yi bañ sonne si yonent yi ba sonn ci moom dañoo ñëw ci moom na ko léegi sax dootuñu la wax dara boo dee rek ñu noppalu waaw dañuy bàyyi ba nga dee rek boo dee rek ñu noppal benn noonu yëf yi daal di fi yem yàlla wàcc alquran ne leen moom rek mooy dee kanaa yéen du ngeen dee moom rek mooy dee bu dee tamit yéen da ngeen dee di te bu dee mission bi am na ñu koy doxale am na ñoo xam ne ñu continuer mission bi ba mission bi war a ñu yemale ko fa innaka naka yow Muhammad mayitun aji dee nga dëgg la wax nañ ne boo dee ñu noppalu dëgg la da ngay dee waaye way noonu naka ñoom tamit mayitoon way dee nañ de ñoom tamit danañ dee waaw su ko defee kon ba ñoom dañuy wax waaye duñu waxee xel waaw dañuy waxee wax yoo xamante ni waxi naka sa ganang la waxi koo xamante ni kenn xamul lu muy wax lan la doo xelaat yow doo xelaat di wax da ngay tëb rek di jot di wax yoo xamante ni doo xelaat da ngay xam ne li may wax ni awul benn yoon way noonu naka ñoom la may yituuna way dee lañ de su may nakom topp naka ñoom yawmal qiyam xenda rabbim fa seen borom mu ne tax ta si mu danañ sàkko xuloo bu ëllëgee yawmal qiyam ñoom ñooñu doon wax yonent bi alayhi salaatu naan ko boo dee ñu noppal buñ dajee ñoom ñu neen dañ xuloo si kanamu yàlla naan lii yëpp yaa ma ko yóbbee bu tax doon yow konoon lii du ma daal sadaqallahu al-azim اللهم صل السلامة والقنيمة والسعادة والعافية لنا ولعبدك الوداد والسؤال والمسافر والمقيمين ببارك وبارك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير
وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير كما أبرار وصفت بالانصراته وعدقا أربا من منقة لمن يعتصم بك يا خير الورى صرفا فالله عابس من كل منتقم اللهم انت امرتنا بدعائك ووعدنا باجابتك وقد دعوناك كما امرتنا فاجبنا كما وعدتنا يا رب يا ذا الجلال والاكرام انك لا تخلف الميعاد وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين